mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di kontaan bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy tey àjjuma ji nekk li nga xamante ne moom mooy Arafat defe naa jaamu yàlla yëpp tey ku nekk rek daal di ngay def li nga xamante ne moom mooy woor li suñu borom rek ko mën dañuy ñaanal yëpp yàlla lépp luñ ci bëgg rek yàlla na suñu borom may si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma si yàlla bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen wax ci maamu barak nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax daal di nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy ñi moom dëkk bi mu nuyu leen bu baax a baax ñoom tam di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ziar ndey ji réew ziar jaraaf ziar bi nga xamante ne moom mooy suñu saltige boobu Pape Mbaye Guèye Dieng ma ziar ko bu baax a baax jox ko wàccuwaay di ko ñaanal jàmm ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdou Aziz Gueye ñu nuyu ko bu baax a baax moom tamit jox ko wàccuwaayam di ko ñaanal yaa dafa ko jàmm bu baax a baax yàlla àggali ak sagoom si barke Seydina Muhammad barke àjjuma ji di leen ñaanal yéen ñëpp di leen wax yéen ñëpp jumaa mubarak nuyu aussi sama mbokk internet yi bu baax a baax ñu naan saa bu heure bi commencé dañuy daal di toog jàkkaarloo ak man rek di daal di bégee ñu daal di koy defee nii rek ak ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk diaspora bi ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu mbokk banlieue yi ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk côté Dakar Plateau Médina Gueule Tapée Fass xaar yàlla dugg naa fépp koo xamante ne actuellement yaa ngi jàpp seen télévision Diama TV dugg naa ba seen i biir kër daal di leen nuyu baax a baax jo leen seen wàccuwaay di leen wax jumaa mubarak noonu laay jaare rek nuyu ki nga xamante ne mooy sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa la bu baax a baax jolo sa wàccuwaay di la ñaanal yaa defal la jàmm yàlla may la gudd fan bu ànd ak wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko aussi sama rakk yi nga xamante ne ñoom laa bàyyi kër ga yaa defal leen jàmm bu baax a baax si barki Seydina Muhammad ndax ñoom awma seen fay ñee naa man damay doxee nu ma neex damay liggéeyee nu ma neex te duma xalaat dara te maa ngi bàyyi ñi nga xamante ne mooy samay tuut tànk kër ga ma ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di wax aussi que ne maa ngi ziar sama yaay mais soxna Tine maa ngi koy ziar bu baax a baax kooku sama yaay la sama xarit la ziar aussi ñi nga xamante ne mooy sama ñaari chéri yooyu di bàjjen grand-mère ak Mahadi Mariama ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay ziar aussi ki nga xamante ne mooy sama yaay mère Ñanga ak mère Daba Sey ziar naa leen bu baax a baax yéen itam joleen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla guddal fan yi daal di wéral cër yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee rek daal di dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñaan leen yàlla bu baax a baax yal na yàlla fëgg seen bopp delloo leen seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad ak képp koo xamante ne yaa ngi koy sooxuwaay nag jamono dafa metti ku nekk xam na ne instant bi dëgër na torop ba pare li nga xamante ne moom mooy tabaski bi daal di taxaw te suñu kanam kenn bëggul tëdd ndax ku nekk bëgg na lijjanti li nga xamante ne moom moo jëm sa biir kër ñu ñaan yàlla ñoom ñëpp ku si jóg lijjanti ji ko rek yàlla na ko suñu borom may si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ñaan leen bu baax a baax te ñu nekk yaa defal leen fa jàmm te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëggal ak yémandi si ñoom yàlla xëy leen àjjana yu gën a kawe rawatina sama baay bi nga xamante ne moom mu jiitu ak baay ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante may mën a caam sama nijaay ju baax yooyu nga xamante ne moom mooy docteur Diop tonton Pape Diop moom tam fi nga fàtte benn yoon di ñaanal ñëpp ak bépp néew boo xamante ne yaa ngi ci suuf ñu ngi ñaan yàlla na yàlla suuf woyof seen kaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey moom defe naa tardé ma tey 17h maa laa commencé ñu daal di fil falaale sànnee ko ngeen daal di gis bi ma belli chaque jour belli bi day teg benn muy nekk ay belli yu baree bari ki fiy jaar nag mooy Binta la grande maquilleuse mi ngi nekk fi nga xamante ne moom mooy ASECNA nekk borom baax wax dëgg yàlla ak élève am yëpp nuyu naa leen bu baax a baax ñoom tam ñu nekk ñu accueillante ñoo xamante ne saa boo leen fekkee rek da ngay daal di bëgg toog fi nga xamante ne mooy borom si salon bi mais lépp borom salon bi la ndax lu fa nit def rek yow la neex maa ngi la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di wax tey fi nga génneex man nooy na gis nga la ma ko waafee sama bopp na mu bellee macha allah dama ko bëggoon di li mais lii laa koy bàyyi ñu ma koy coiffé nu mu ma neexee ziar naa leen bu baax a baax ak bépp cliente boo xamante ne actuellement yaa ngi foofu ziar ñëpp ziar aussi waa salon ñoom Tata Mbarem Yadda ñoom see Mama Wan actuellement nee naa la salon yëpp saturé gars yi dañoo liggéey bi dafa xaw a bëri ba tax na toujours dama leen di masaw bu baax a baax ndax bu ne tabaski jotee rek wala korite jot ku nekk da ngay daal di nekk si sa yiite daal di ñun daal dañuy ñaan yàlla salon yi di fees fu mu toll ku nekk di am loo xamante ne da nga koy suturloo yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën ni aussi ki nga xamante ne moom mooy Betty nekk fële en face mairie Wakam Betty salon moom tam manqué nuyu baax a baax nuyu aussi Vicky Xeer man nee naa Wakam coiffeuse yëpp samay xarit lañ macha allah mais temps yi Binta daf maa jël di ma def lu ko neex
mi ngi noonu kat seen numéro téléphone a ngi noonu seen bas écran nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga participer si émission bi da ngay dugg 78 116 82 32 nga daal di dugg rek daal di jàkkaarloo ak Mayna borom Mayna show nee naa la Mayna show la mais tey dafa nekk li nga xamante ne moom mooy ajuma ñu daal di def juma mubarak ajuma ji nag ku nekk xam ne ne mënoo fi nekk di teg ay musique da ngay daal di dugg si këru ëttu diine yi bu nekk rek ku nekk daal di si gis boppam noonu laay jaajëfalee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may suivre nuyu sama waa koñ bu baax a baax nuyu waa marché Wakaam grand Azo Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam jox ko wàcci waayam ñu ko ñaanal yaa defal ko jàmm bu baax yàlla guddal fanam wéral ay cëram si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaadim tatouage mbay style ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax nee naa ñoom kenn du ñoom ak xadi sama ki nga xamante ne moo nekk jóge ba Medina ñëw fii Wakaam rien que pour defaral ñi nga xamante ne moom mooy samay bon seeni ongul ak seeni sil ñu am lu leen neex ziar naa leen bu baax a baax joleen seen wàcci waay di leen ñaanal jàmm ay ka damay daal di daw régie le temps que ñi nga xamante ne ñoo war a dugg nee naa bon yi mu ngi fi ba léegi jeexagul bon yaa ngi nii am na yoo xamante ne jox nañ ma ko tey mu ngi nii ma daal di yor képp koo xamante ne woote nga si rek li fi sa wërsëg rek incha allah da nga koy daal di jël li nga xamante ne aussi moom mooy bopp yi dese naa fi ñaar képp koo xamante ne woote nga rek da ngay daal di jël aussi li nga xamante ne moom mooy sa wërsëg sama dàll bi tam mu ngi fi li nga xamante ne mooy li nga jàkkaarloo nii damay xool auditrice bi ëpp lu mu woote daal di dugg rek ñu daal di defante yu baax ma daal di koy jël rek daal di koy bégalee ay ci ma daal di jël ki nga nekk si ligne bi le temps que may dem jëli sama premier clip allo oui allo kooku may naa oui moom la de menn bi day xaw ma ndax moom nga soxla wala déet mooy xam nga ne yow laa soxla sama sangu ju baax ji ay waa kooku sama jaam Binta allo waa kooku du sama jaam bi sa jaam la kay man la Ngóone depuis Kër Massar kontaan naa mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm baax a baax émission bi neex na macha allah kontaan naa de sangu bi bëgg ay mbokkam waa gis nga yéen a ma bëgg leen bëgg ay bàjjanam billaay yéen a ma bëgg leen taaw bu taawee ko wul bi yàlla sa jàmm déggal loo neex na def naa sa junni su ma wàccee léegi yónnee la ko wéef ma ko waay maa la koy wéef léegi su ma wàccee incha allah sooba yàlla mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm baax a baax naka njaboot gi ñëpp a ngi si jàmm ñu ngi si jàmm naka waa Kër Massa finalement am ngeen chaîne bi waaw ni ñuy def xanaa seet ngeen ko ba sonn xam nga ne faaw ñu wëri ko kay ana sama bàjjen moom sa bàjjen mu ngi si jàmm mu ngi si jàmm bu baax mu ngi si jàmm bu baax noo def wax boo ko bi gis nga tey dañ ma ko waafee affaire daa rafet de yee tey kay moom macha allah gis nga nii yow bu langee rek koy daal di jël di ko def ni mu la neexee waaw kay mu ngi noonu di sànneexu def lu ñu saf gis nga noonu ana Aïcha mbaa mu ngi si jàmm mu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah naka waa Kër Massar bu baax a baax merci beaucoup jërëjëf waaw kay borom wa Ngoone kontaan naa gis nga maa ngi nii de waaye sama booy xanaa bëggoo si kay yow tamit xanaa nekkoo Wakaam wala danga kañ ngay ñëw Wakaam man kay xam nga ne yow boo dee pub léegi ma yegg si fa loo bëgg def allo loo bëgg def allo Ngoone dem na danga may daal di wax rek li nga xamante ne moom nga bëgg def am naa fi ay bon cils am naa fi bon ongle am naa fi li nga xamante ne moom mooy tatouage te madame Guèye aussi future madame Guèye may na ma ñaari bon loolu ma koy forcer te da koy defar par la force képp koo xamante ne rek bëgg nga si ma yor rek da koy Ngoone wax ma yow li nga bëgg rek su fekk nga wax ma ne ma lii laa bëgg rek ma daal di la yónnee paas ma jógee Kër Massar ñëw ma fii ma defal la ba nga rafet nga daal di dellu xanaa loolu neex na ay ca mi ngi noonu damay daal di daw régie day sama premier clip nee naa macha allah may naa show bu commencé rek kenn dootul am jàmm ku nekk da ngay daal di dawee fa nga nekk rek daal di jàkkaarloo man ba tax na ma nuyu sama bàjjen Fass Sala bu baax a baax mu ngi ba Kër Massar ki fi woote léegi aussi di sama jàmm macha allah ñu bëgg ma lool li ñu wax si man yëpp si ñoom la nekk macha allah ndax mënoon nañ maa xeeb waaye macha allah fu ma dajee ñoom rek ñu daal di may sagal bu baax a baax yàlla xam na ne defalaguma leen dara ñaan leen ma rek incha allah ba yokku ba yëg ko rek ba ngeen xam ne lépp dëgg la incha allah ba ngeen fa Sall nuyu naa la bu baax a baax Sall ngaari lam tooro ay ca mu ngi noonu damay daal di daw fi nga xamante ne moom mooy régie ma daal di wax ki nga xamante ne mooy ka fa nekk man du ma tudd turam ma daal di may jox sama premier clip di Njoogu Afia bu mooy si Serigne Saliou Mbacké mu nekk ki nga xamante ne ñëpp ko bëgg xale yëpp ko bëgg borom njuru borom jàppandal ma daal di koy may képp koo xamante ne rek bëgg nga ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou may ki nga xamante ne moo fi génn léegi muy Ngoone may
may naa ko ak waa Kër Massar yëpp bàyyi ma kenn may ko suñu waa koñ ñoom DJ Alou ñoom Papis ñoom Cheikh Aci Fatou Chere ñoom ñëpp nee naa ñoom dañoo bëgg Serigne Saliou ba ma xamee leen ko Pape Cheikh may naa la ko bu baax a baax yow itam di si bégalee ki nga xamante ne moom mooy Mama Joxumpa bu Sen TV maa ngi koy bégalee bu baax a baax ndax macha allah ñoom itam dañoo bëgg Serigne Saliou ak man mii toog Binta may naa ko waa salon ba yëpp xam naa yéen itam ñu bëgg Serigne Saliou ngeen ñu daal di dem jëli njóogu affaire bi léegi jëli si waat si plateau bi. tey ma way borom jamono ñoo bëgg Serigne Saliou borom xaban borom lagan ñoo bëgg Serigne Saliou tey ma bàkk waa ji fi gën ñoo bëgg Serigne Saliou borom njurul borom li gën ñoo bëgg Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké lu mu doon ñoo bëgg Serigne ko xam Saliou dimbali ma ndax ma xam lu mu doon ñoo bëgg Serigne Saliou mbaadu yàlla fi ñëwoon ñoo bëgg Serigne teew Saliou fi tudd fi Serigne Saliou ñoo bëgg Serigne Saliou cant ji tey yaa ko waral ñoo bëgg Serigne yaa Saliou nekk sunu xol de yaa nu amal ñoo bëgg Serigne Saliou ki daal ay mayam ëpp na ñoo bëgg Serigne Saliou Bamba ne woon Isaa ki sama dooma ñoo bëgg Serigne Saliou sant leen Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou sant naa Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou tey ñu sant Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou sant leen Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou xolub jàmm ñi yaay ki ci sax ñoo bëgg Serigne yaa Saliou nekk sunu xol te yaa nu amal ñoo bëgg Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké loo doon ñoo bëgg Serigne ku ko xam Saliou dimbali ma ndax ma xam lu mu doon ñoo bëgg Serigne Saliou mbaatu yàlla fi ñëwoon ñoo bëgg Serigne Saliou teew fi tudd fi Serigne Saliou ñoo bëgg Serigne Saliou ki daal ay mayam ëpp na ñoo bëgg Serigne Saliou Bamba ne woon Isaa ki sama dooma ñoo bëgg Serigne Saliou sant leen Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou sant naa Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou tey ñu sant Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou sant naa Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou tey ñu sant Serigne Saliou moom mi nu may xewaloo moo tee ñu doon ay yéefaroo kenn du Serigne Saliou Mbacké est-ce que sant nañ la bu wér sant nañ la wér sant nañ la bu wér a wér ndax Serigne bu mel ni nga mel yombul mbaa sax Mbacké ma ne amul amul ci yow la ñuy yëgee ki nu moom Serigne Saliou Mbacké est-ce que bur yàlla ngi nii di moom Serigne Saliou Mbacké est-ce que fóot nga suñuy xol jàppandal suñuy mbir yaa tax ba yàlla dinu baal Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou borom jàpp ndal xabbaan ak ndookaa yaakaari jaam yi ñëpp sant Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku xool Serigne Saliou Touré yéemu ci borom jamono Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku gis Serigne Saliou Touré gën a gëm borom jamono Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf borom jàppandal jërëjëf borom ndooka jërëjëf borom daara njurul jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku xool Serigne Saliou Touré yéemu ci borom jamono Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yooyo jërëjëf mu way lu am solo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou Mbacké borom njur borom jàppandal macha allah moom nee naa kenn du moom kooku nga xamante ne ñëpp ko bëgg xale yi bi ko bëgg mag ñi bëgg ko ñëpp bëgg ko ba tax na ñëpp koy bëggee moom mi nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou ñu ñaanal ko yàlla baax a baax yàlla gën a yàlla yokk leeram bu baax a baax tàgg si ay barkeem gis nga nag tey dafa mel ni damaa woor
te damaa wodde tey ndékki ma ayu ma te nar maa reer ndax tey koor gi dama koy continuer dañoo nekk si li nga xamante ne moom mooy Arafat macha allah tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo woor dañuy ñaan boo leen dogee comme ñun dañ koo xaw a fàtte boo leen dogee rek ngeen daal dañuy ñaanale bu baax a baax ndaxte ay fan la yoo xamante ne loo si ñaan rek suñu borom daf koy daal di nangu ñu ñaan képp koo xamante ne rek nga ko rek yàlla na yàlla may la si lépp li nga bëgg Ndeye Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax yow tam di la jox sa wàcc waaye Ndeye Sène nee na belli Binta fi jaar moo def lii moo yàq yëxeet ba ma yàqu ay ca Binta ziar naa la ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Mousto Satina moom tam nee na force à toi merci à toi aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax di wax ñi nga xamante ne mooy suñu mbokki internet yëpp juma mubarak ay ka tabaski la ñu wax nee naa tabaski bu ñëwee rek képp koo xamante ne rek jullit nga rek da ngay daal di ak même ñu dul jullit sax am na ñoo xamante ne tey ñun ak ñoom ñoo bokk feet bi ndaxte bu ñu ñawloo ñu ñawlu bu ñu demee salon ñu dem salon boo ñëwee doo xàmmee sax kii fii la bokk wala ko le fale la bokk comme tabaski la dañuy ñaan yàlla li nga xamante ne moom mooy tabaski bi ñëpp daal di am xaalis am xar daal di am xartum nee nañ dégg naa am na oustaz bu wax démb oustaz Maodo ñu ngi koy ziar baax a baax moom tamit nee na xar bu ñu leb du tabaski am na ñoo xamante ne tey ndeysaan dinañ jaaxle lool am njaaxare lool si tabaski bi mu jaaxal leen ba mu jaralee ñu dem leb xar nee nañ xar boo ko lebee boo ko reyee amoo tabaski kon nañu góorgóorlu mu jéem rek ma wax aussi ba léegi que ne ñi nga xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw ñu dimbali ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw ndax am na ñoo xamante ne tey amaana yor nañ loo xamante ne buñ ko mottali woon mu jënd xar sama genre gi man 25000 laa yor man dañu ngi may tuumaa fi nee naa am na li nañ ma am naa xar te yàlla xam na ne xoola xar sax laalaguma ko ay lii ba jàmm la mi ngi noonu comme ni ma ko waxee léegi rek képp koo xamante ne nga sa morom rek nga daal di koy dimbali dimbali ko bu baax a baax def ko te yàlla tax nee naa boo ko mënee dimbali si ndugg bi nga dimbali ko si boo ko mënee dimbali si leneen nga dimbali ko si mais xar bi ëppal na si solo ndaxte koo fekk mu toog nga daal di koy jox ne ko jëndal xar mbaa nga jël xar yeewal ko rek bu la ñaanalee rek defe naa ne loolu moom waxuma la ñaanu fukki at waaye ñaar fukki at ngay am doo soxla di ko la ñaan ndax fa nga koy fekk la ba léegi dañuy jéem a góorgóorlu bu baax a baax di daal di dimbalante bu baax ndax ay jullit lañ te jullit bu nekk da nga war a yor xolu jullit xol bu set xol bu yaatu nga xamante ne képp koo gis rek di nga ko yéene la nga yor wala képp koo gis di nga ko yéene la nga am àdduna noonu la tey nga am suba doo am ñii nga xam ne tey duñu am mais suba ñooy gën a féex kooy féex moo tax il faut ngeen di xoolaat bu baax seen doxalin tey yaa am jàpp ne tey nga am mais bul xalaat sa suba mën nga jàpp ne di nga am sa am bi day continuer nga xëy rek yaa teg loo xamante ne maa day taali te ñaanuñu ko yàlla nañuy fàttale ko ne ay jullit lañ te aussi li nga am dénkaane la suñu borom moo la ko dénk nga war a ko jël rek daal di koy bokkaa ñi nga xamante ne moom mooy jaamu yàlla yi mais bu ko jël def ko sa bopp teeg pour yow kese mbedd bi tey ñoom ñëpp tey dinañ toog ku si nekk mën na am sax am na ñoo xamante ne amuñu xar nga jëndi xar boo xamante ne 2 millions wala 1 million génne ko sa buntu ko takk ko fa te mënoon naa ñàkk noonu ngaa dugal sa xar ba julli nga rey ko sa biir kër te kenn du ko yëg mais ñenn ñi il faut ñu wane wu sama genre gi tey su ma amoon xar bu rëy sama buntu kër laa koy takk ku romb ne xar bi de diwoo ko moom te loolu xam nga ne loolu xala sax am na ñoo xamante ne tàngu xar boobu sax amuñu ko nga jël ko takk ko sa buntu kër di wane wu amaana sa balaa tabaski di ñëw wala buñ ne suba la sax yàlla bu xar ma faatu mu ngi noonu lu nekk mën na am ba tax na boo yoree sa xar bu rëy gis ne fii yëpp ay xar ndaw fi takk bul génnee sa bos jaral na la sax nga nëbb ko ndax bañ leen sous-estimer ñoom ñooñu nit ki dafa gaaw a gis boppam yàlla boo oo ñoo xamante ne nii tey jii rek na la de yow amuñu xar nga ne kaa leen jàppale ma rey lu garaaw a ngi noonu gis nga nit ki boo ko jàppalee li ma dégg démb Oustaz moo wax ko ne nit ki bu la jàppalee sax nga rey ko jaru nga ne kaan kaay reyal ma boo paree ma jox la nangam nee na rey kenn du ko fay tabaski leen la mooy que rey sa xar nawalu si saraxe si maye si loolu lañ si santaane te am na ñoo xamante ne sama sangi tey buñ reyee xar pour ñu maye sa problème la ndax dañ naan dama si war a reer fukki fan wala dama si war a reer fukki fan ak juróom ñi nga xamante ne aussi dañ koy denc ba tam xarit nee na loolu baaxantal la moo tax ñu daal di koy bëgg di denc suñuy yàpp li nga xamante ne moom mooy tam xarit ba tabaski ba tam xarit ñëw rek ñu daal di si sàppale li nga xamante ne moom mooy suñuy cin mais ngal la ku si am rek na nga jëlee à côté xam ne
sama morom bi kat amul xaama jox ko tànk bi wala xaama jox ko utal ko si ndawal li jox ko loolu rek xar la ba léegi seen numéro téléphone baa ngi noonu seen bas écran nee naa mën ngeen a woote à tout moment participer si li nga xamante ne moom mooy émission bi jëlaale aussi li nga xamante ne moom ngeen moom muy seeni bon yi fi nekk defe naa ne gis ngeen ko bii moom defe naa borom sax nga koy laajte borom nee na ma waaye am samay jaar dama koy jox de dama koy jox daal mais bii am na beneen képp koo xamante ne woote nga rek dinaa la yebal si nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fële nga xamante ne moom mooy marché Wakaam moom tam ma jaajëfal ko bu baax a baax ndax li ma fiy maye yëpp moom moo ko fi joxe ma jaajëfal ko di ko ñaan yàlla boutique bi yàlla ful ko ki nga xamante ne aussi moom mooy Maodo Ndiaye borom waa kër Mam Baye waa kër Mam Baye Niass moom itam muy jaay ay dàllu rafet dàllu xale dàllu mag ak bu góor ak bu jigéen yëpp am na fa boo leen si bëgg rek boo leen demee incha allah di ngeen daal di am li nga xamante ne moom ngeen fa soxla nee naa may na fi ay dàll ñaari xale yi dem na mais des na benn dàll boo xamante ne pour sama jéeg ju ndaw ji la ak sama grande dame yi nga xamante ne dañoo war a daaguwaay rek teg seen li nga xamante ne moom mooy lakko nga daal di dem foofu tànn mais su ma joxee dàll maanaam doo koy solee maanaam solo dàll bi doo bàyyi ma maye sama dàll ngir yàlla ay waaw baax na lu ne mën naa nekk dinaa wutal dàll bu jigéen mais duma ko jox si kërit nag duma ko jox madame yaay booy laa koy jox ay mi ngi noonu ngeen participer si 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi ngeen daal di dugg si nee naa bon yaa ngi fi mu ngi nii képp koo xamante ne woote nga rek dinaa la si jox ñi nga xamante ne aussi joxoon naa leen bon fi ma leen orienté dem leen foofu boo leen fa demee incha allah dinañ leen ko defal te loolu duñ leen laaj sa laaj bu bëri ndax fii man rek maa ko fi mayee loolu du amul benn problème ay damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama yaay tata Bintou Silla nee na macha allah maa fi adoré trop joli macha allah jàmm si yow maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaay booy di la ziar bu baax ki nga xamante ne moom mooy ba léegi moom moo ñëwaat nee na émission bi dafa am sens macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax di góorgóorlu rek di wax ngeen ñaanal bu baax a baax kii nee na Al Amin Fadilou Al Amin Fadilou nee na MG bu BMG ndam rek incha allah tonton Lamine maa ngi lay ziar yow rek yaa ma koy woowee si dëkk bi maa ngi lay ziar bu baax a baax yaa ko sañ may naa la ko maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal yàlla may la gudd fan yow tam gu àndax wér ndax sa dund am na njëriñ macha allah ndax ku baax nga yéene nga nit lu baax bëgg nga nit ki avancé jëm kanam maa ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla nga fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp ndax am na solo xaama jekki si ligne bi allo allo allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. MG bu BMG. tonton Lamine. naka mu. ziar naa la. maa ngi lay delloo ziar yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. naka waa kër ga ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah naka liggéey bi. ñu si kawam kontaan naa di woote ba sa directeur général woo la. du ma directeur di émission sa directeur général woo la yàlla baax na yàlla mën na lu ne. man ngeen di yónni rek ma leen di demal. fii déggaloo de mukk jow duñ kenn du la yónni. naka foofu. ça va sant yàlla bu baax alhamdulilah. nga def fan yii daa mel ni omicron bee ma dugg moo tax. oh massa. moo tax fan yii yëpp ñëw. waaw noonu la massa yàlla baax na maa ngi leen di suivre maa leen di bëggee di leen encouragé. ñu ngi bëggee bu baax a baax tonton Lamine. di ñaan suñu borom defal leen tawfeex. amiin yaa rabbi. ngeen ci bëgg ngeen am ci lu kawe seen jot. amiin waay amiin Sarr. waaw jàpp rek dina baax incha allah bu neexee yàlla. ziaral ma waajoo ci ruq bi noonu. waaw waa gi si ruq bi mu ngi lay dégg mu ngi lay reetaan sax. paa bu gàtt bu xees bi waaw mu ngi lay nuyu bu baax a baax. nee ko bu ma ñëwee dinaa lekk maa fay. kon jeex na maaraata mu ngi lay nuyu. nuyul ma maara bu baax a baax dina ko dégg incha allah tonton la. yàlla doon sutura bu baax a baax. amiin yaa rabbi nuyu ma waa kër ga yëpp. incha allah merci beaucoup. ok ayca mu ngi noonu defe naa ne kooku moom kenn du ko présenté ti Wakaam ndax am na fi cër lool ñi nga xamante ne ñoo nekk xale nekkoon si ay loxoom ba léegi nii macha allah koo dajale bokk na Lamine Sarr sax dina la wax ju rafet si moom ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu àndax wér yàlla gën a yokk mën-mënam yokk taxawaayam xam naa xar mee tax mu soj xar mi daa tax mu soj xaw ma ana waa Caameen wax defe naa waa Caameen ñooy ñori waa Saareen waaw ñoom tonton Moussa ñooñu ñoom ñooy ñoori ki nga xamante ne moom mooy tonton Lamine andi leen xar mi ba jox ko tonton Moussa maa ngi lay ziar bu baax a baax alias Kachigo maa ngi lay ziar bu baax a baax borom OTV maa ngi lay jaajëfal di la ñaanal yow tam yaa defal la jàmm baax a baax yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér macha allah ndaxte nu may naa mel rek te toog di wax ay waxam nu mu ko neexee toog télévision di wax nu mu ko neexee te amuma si benn
jiixi jaaxa rek yow la ndax lépp yaa ko def si man su ma toogee tey bay wax aisément rek yow la ma nga la koy jaajëfalee bu baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak ba nga fekkee njariñu sama doom yeeg man ak keneen ndax yàlla mën na ko nee naa fii Wakaam ku fi jaar ku fi théâtre ku ne wala ku fi def dara ku nekk rek jaar na say loxo macha allah loolu moom mbégte la damay wax toujours que ne dañu lay utal tonton Moussa école boo xamante ne nii moom fa lay jàngalee aar loolu defe naa war na ko mën a am dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla dem ba ubbi école am ba jariñu si bu baax a baax yàlla mën na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha mën ngeen def yéen tam li nga xamante ne rek moom mooy seen numéro téléphone ngeen daal di dugg man bon yi xam nga bon yi moom wax dëgg yàlla duma ko yóbbu sama kër pour yéen la nee naa yéen lu ma dox pour yéen la lu ma def pour yéen la damay leen daal di bégal bu baax a baax ndax seen mbégte man mooy sama fierté te moom mooy bégal bu baax a baax saa boo leen bégee rek damay gën a am courage gën di bëgg li may dox ndax rek ngeen di gën di bég man bëgguma kenn ko ma mere man sama xarit fu ñu nekk képp koo xamante ne maa ngi ko wax sànq ba léegi jox naa la bon wax la fi nga xamante ne fa nga war a dem rek da ngay daal di doxantu ndànk dem ba foofu ndaxte julli gi suba la ku nekk xam ne bu ñu ne suba la Sénégal final lay bañ bu ñu dernière minute rek nga daal di ñëw tey jaral na la fanaan marché bu sa ëllëg sa ay dimanche suba la samedi suba si des voilà du suba si des dama dañuy bàyyi bañ ne final bi suba la rek ñu ne dañuy dem Aïcha mu ngi noonu ku ma jox bon rek baye boo mënee dem tey demal tey boo mënee dem suba si suba teel nga dem balaa ñu la fay fanaan loo ndaxte xam nga ne jógi nekk bu defar ba mu baax xëy continuer liggéeyaat dafa xaw a metti am na sama xarit boo xamante ne moom tam mu ngi woon ba fi nga xamante ne moom mooy Colobane woote na fi démb sama xarit boobu moom itam bu dee mu ngi may dégg rek mën na daal di woote waat jox naa ko boowam bu ma woowaatee rek incha allah mu wax ma la moo ko téye rek comme ça bu ko defee rek ma daal di def la ma war a def ngay laa sant nag nga yéen dafa war a taali déggal kii wala mu ngi may jàppale si ginnaaw te su ma ko ne woon jox ma 5000 léegi ma joxe ko fii mu bëgg ma ay mbaj Aïcha mi ngi doon damay daal di gaawantu tamit ànd ak ki nga xamante ne moom mooy waa Régie dem fa ki nga xamante ne moom moo fa nekk moom kenn sañu tudd turam waaye man dama jox rek li nga xamante ne moom laa ko laaj muy Diagne wala Wara moom la may jox léegi ma daal di koy may waa Wakaam yëpp nee naa kooku doom Wakaam la waa Wakaam ñoo ko bëgg seen bopp ñoom ñoo ko jiwoo macha allah ndaxte Aïcha na ñëw allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi. may nañu naa soxna. waaw man la maa ngi lay ziar may ngay waxal ni. naka mu si loo nekk. mbaa yaa ngi ci jàmm. man la Papa Ali. yow la. Papa Ali. Papa Ali. waaw doomu xërigéey. Papa Ali ça va noo def. waaw maa ngi nii de ça va. yaa ngi ci jàmm. waaw naka mu may kontaan nañ de. ñoo la gën a kontaan. waaw dañ taal si télé bi rek jot la. waaw gis nga moom dama koy woo. gis nga waaw def li nga war a def rek. waaw kontaan nañ moom. ñoo la gën a kontaan yàlla xam na ko. tey la vendredi may ñu jógu Afia. waaw gis nga pourtant foofu laa génn léegi de. fa laa jógee léegi. wala ma biisaat ka wala ma biisaat ko. waaw kon may ma beneen rek. waaw kon jéem a jàpp ne maa ngi teg léegi ki nga xamante ne moom mooy Diagne wala Wara. waaw ma daal di la koy may bu baax a baax. waaw boobu moom dinañ kontaan. waaw gis nga mu ngi noonu ndax suñu doom la ñun ñëpp. jërëjëf. kontaan naa bu baax a baax waaw. nga nuyu ma yaay bu baax ak papa. Aïcha mu ngi noonu kooku di wootee ba fi nga xamante ne moom mooy RIP maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di rakk si man di doom si sama papa Alou ak Tan Xari Gueye maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Omar Ndoye sama seex boobu maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar aussi sama chéri madame ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy chéri Absa maa ngi koy ziar bu baax a baax chéri Badou kooku mooy chéri Badou Absa maa ngi lay ziar bu baax a baax yow tam macha allah yàlla na la yaa defal jàmm yow jàmm rek nga war a am yàlla dina ko def incha allah ziar ki nga xamante ne moom saa moom fu la dajee moom Ami Samba di maa bàyyi doole ma si Ami Samba bàyyi di ma suivre Ami Samba maa ngi lay ziar bu baax a baax chéri ko yow dama laa bëgg yow Absa est-ce que man duma waaw gëraaw sax bàyyi ma jàpp si moom rek mais ku nekk ak ki la yàlla séddee rek yow mooy la la séddee bu ngi soor jëlal boobu maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar Fatim bu baax ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi may suivre nee naa Diagne war laa jëli ji ma may ko waa Wakaam yëpp bàyyi ma kenn képp ku dëkk fii rek jëlal yaa ngi si biir مصباح الظلام ومصباح الكنوز وختم الكل للحين
المنايل دمي من مسايا ويمنايل جرجر في مي من مسايا ويل المنايل دمي من مسايا ويمنايل جرجر في مي من مسايا ألفاوي الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أحلاه مولاه ويل المنايل تهمي من مزايا يا ويمنايل جرجك من مزايا ألفا ويربى بلا حلوة إن أصحابه ألنا حتى استاء مفيال الله من حال ويل المنايل أيوة تغني من مسايا ويمنايل جرجك من مزايا ألفا ويبهمات أو بحال حازا تربية نغم المربي ريب الحكي يردى ويل المنايل وكمل المزايا ويمنايل رجف من مزايا دفلنين على الخلافة قد جاءت وراثته حتى وحتم من الرحمن والجاه أيوة حد جاءت وراثته حتى حتم من الرحمن دول شيخ ديغولو أتا حتم كدول شيخ ديغولو أتا وحتم من الرحمن والجاه حتم كدول شيخ ديغولو حتم من الرحمن ما مشرف حمزة أتا حتم كدول شيخ ديغولو أتا وحتم من الرحمن والجاه حتم كدول شيخ ديغولو أتا وختم من الرحمن والجاه ألفاوي أو أشباح الوبل في آفاق منخمرا أسباء الناس قرب في جتوى ألفاوي أو أشباح الوبل في آفاق منخمرا لا أسباء الناس قرب في جتوى شدف لني في جتوى في جارا مسيد الحاج مالك في جتوى في جتوى جارا مسيد الحاج مالك في جتوى أشجارا مسيد الحاج مالك في جتوى أشجارا مسيد الحاج مالك في جتوى لخ شيخ تيجان شريفنا بإمامم في جتوى شيخ تيجان بإمامم مام موضوع برم جاكسا مام موضوع يايكي فيرو في جتوى داني كما صبل سن بابكر سلخي جتو في جتوى واو كفي بغ سرين بابكر سلخي جتو في جتوى واو الحاج منصور برم بالحومي والبايا في محمد منصور محمد جغنا منصور موي باي سن باي منصور لنو فالبايا اجدف لني ñu magal mam Mansour محمد جغنا منصور موي باي سن باي منصور لنو فالبايا اجتو دان جلالتي صبرا قلبكم سلما
من يا مجيب القوم سود والبيادين محمد منصور منصور موي باي سن مي منصور لقد عرفت الورى شرعا وغربا ولا أرى كمثلي فتى المنصور في سائر الورى إذا سبق الأقوام يوما إلى الأولى يكون إماما في الورى والورى محمد منصور منصور موي باي سن بي منصور أتى عرفت الورى شرعا وهربا ولا أرى كمثلي فتى المنصور سائر الورى إذا سبق الأقوام يوما إلى الأولى يكون إماما في الورى والورى محمد منصور منصور موي باي سن بي منصور وما صفل دباغ مالك لخيتك حبيب بورم تامبون با Seydi Jamil Faas Bayu Ahmada Sangala Seydi Jamil Faas Bayu Ahmada Sangala Serigne Mbaye Sy Mansour mag ñe ko fi tek fi jatwa Aïcha macha allah ki nga xamante ne moom mooy Diagne walwara borom wakaam nee naa kii doomu wakaam la nee naa fu doomu wakaam nekk fu nekk rek nit ki daf lay daal di jox bopp bu baax a baax ndax wakaam dañ koy wax nag dafa neex wakaam dafa neex waaye Medina neex na plateau neex na xaar yàlla neex na Fass Gueule Tapée fépp a neex man damay kii rek mais man moom yéen laa faral man maa ngi fépp duma may naa bu wakaam mais may naa bu àdduna bi laa maa ngi ziar ñi nga xamante ne moom mooy umpaañ li sa mu baax mi borom lew allo maaleykum salaam waaw ku baax yi maa lay ziare maa ngi lay ziar bu baax a baax sëñ bi noo tudd ak fooy woote maa ngi tudd Sala Thiam Sala Thiam waaw yaa ngi wootee fan maa ngi woote benn tali macha allah kontaan naa Talla waaw ñu ngi lay bëggee ñu ngi seetaan émission bi am na solo lool alhamdulilah macha allah maa ngi lay ziar bu baax di ziar waa benn tali bu baax di la ñaanal yàlla nga yàgg ci wér amiin yaa rabbi yow itam nga yàgg fi lool te dima seetaan waaw man Alioune Badara Ndiaye laa bëgg a tegal Alioune Badara Ndiaye maa ngi la koy recherché léegi Tala Alba waaw Aïcha moom laa lay wëral léegi Alioune Badara Ndiaye Tala Alba ñu daal di ko fay cherché léegi rek bu ñu paree léegi incha allah ma tegal la ko bu neexee yàlla jërëjëf naka waa benn tali naka tàngaay bi waaw gis nga dañuy ci jàmm alhamdulilah naka foofu mbaa xatul comme ni fii yëpp xatee rek en tout cas daal leen xam nañ ko waaye xar yaa ngi fii daal xar yaa ngi fi de yow foo nekk benn tali yow da ngay jaay xar jaay ma xar de waaye daal xar yee jege nañ ñu fii jege man de dama bëgg xar nii buum da laa teg di wër xar kon kay da ngeen jaar benn tali ñu xool non dañuy ñëw benn tali dañuy ñëw jël si leen il faut ñu ñëw benn tali xool si xar yi fa nekk waaw def leen loolu bu soobee yàlla dinañ ko def jërëjëf kontaan naa waa kay merci beaucoup kontaan naa ci woote bi lool jaajëf merci Aïcha ñi ziar waa benn tali waa ñaari tali waa ñetti tali am na dañuy ziar ñëpp nee naa benn tali Parcelles Assainies 1 ba 22 waa HLM waa marché Zing ak ñi nga xamante ne moom mooy waa Parcelles unité 12 waa Global Textile Assane Fall maa ngi leen ziar bu baax a baax yow sama xarit nga sama doomu ndey nga macha allah Assane mu baax mi ki nga xamante ne ba muy baax ba léegi mi ngi baax mi ngi baax ba tey mi ngi baax maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko wax moom tam jumaa mubarak ma dem ba Géejawaay nuyu waa marché Géejawaay waa marché Yaraax waa Yëmbal ñoom ñëpp bàyyi ma kenn benn tali nag dama xamul ndax am na ñaari tali am ñetti tali ñeenti tali yooyu mais tali bu fa nekk rek nuyu naa leen bu baax a baax mi ngi noonu nee naa may naa wakaam may naa adduna bi yëpp la ba tax dañ man ñëpp laay bëggee ñëpp laa bëgg nee naa ko ku ma bëgg rek bëgg naa la lu ko raw bëgg yëg rek koy fay macha allah ba tax na ngeen jox ma bopp daal di suivre li nga xamante ne moom mooy seen émission may naa show aw ma seen fay maa leen di jaajëfal bu baax a baax Aïcha damay daal di nuyu aussi ki nga xamante ne
moom mooy umpaañ lisa si laa nekkoon léegi umpaañ lisa mu baax mi ki nga xamante ne bu mu baaxee ba léegi mu ngi baax borom tali américain nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Waly borom mayo yi si man Waly am naa fi réclamé naa la 4 mayo ñaari pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk la yeneen ñaari nag fii laa ko teg sama kaw taabal di ko maye le temps que match yi daal di arrivé rek nee naa il faut ñu koy teel a préparé teel a am suñuy mayo daal di teg nga xam ne dara duñu bett mën nga ñëw sax ñu ne la jeex na wala yi njëkk génn sax avant doo si am Waly maa ngi la ziar baax a baax yow itam di la jox sa wàcc waay di la ñaanal yàlla boutique bi nekk ay boutique yu baree bari ndax macha allah yéwén nga si lool ni ngi si yéwénee defe naa ne ñi ngi noonu lañ war a ñëwee daal di ñëw si yow umpaañ li sax yow itam maa ngi la ziar xool noo def bu baax a baax defe naa liggéey bi instant bi yombul maa ngi la ziar bu baax a baax ziaraale ki nga xamante ne moom mooy ñoom Demba ñoom Kole ñoom ñëpp ñu fa nekk ak sama doom baay boobu ziar naa ko bu baax a baax ziar waa atelier bi lépp kuy dem ne da ngay daal di jóg maa ngi ziar Mara bu baax a baax la grand caméraman bi nga xamante ne moo fi neewul moom keneen neew fi man dama sonn waaye ayca bi ngi noonu maa ngi nuyu aussi sama mbokk internet ñi nga xamante ne ñoo nekk si Facebook bi actuellement di seetaan ak ñi nga xamante ne ñu ngi si YouTube bi ki ne seen yow tam ki ne màkk maa ngi lay ziar madame Diagne borom Italie ziar naa la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla bu baax yaa defal la jàmm bu baax man xam nga man kii toog nii dafa war génn si biti mu teg sama buntu de boo génnee du baax waaye buntu bi am na ko fa ne boo génnee si buntu bi am na ko fa ne ay ci damay jël ki nekk si ligne bi allo. allo. oui. allo Mayna. oui ça va chérie. man la Aram. Aram ça va naka mu. ça va yaa ngi si jàmm bu baax naa la naka xale ñu ngi si jàmm. ça va ñëpp a si jàmm Mayna wax la jàmba yow. et sama maquillage baax na. gis nga Binta fi jaar yow Binta borom cité Asegna. ak ma lii laa bëgg ñu ma koy wax defar na la nag naturel na macha allah. du gis nga lii man lii laa bëgg maquillage dafay naturel. moo de yow ça va naka journée bi. ça va sant yàlla may si jàmm bu baax. Aram maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax ziar waa këram yëpp nee na moom ay xale këram ñëpp ma bëgg man tam mënul ñàkk il faut ma defaru xam nga sama tey dama tey def tey baas bu ne muut def jupe bu ne muut umpaañ li saa fi génne mu ne muut xanaa foofa teg man mii tam war nañ maa xoolaat de man waa baax na daal yéen may bàyyi lii rek ni nga may bàyyi nii may def lu ma neex te c'est pas normal man il faut ma dem ñu seeti jiwaat ma il faut ñu xoolaal ba xam man mii est-ce que ça va dégg nga Aram ziar naa la bu baax a baax ziar waa kër ga yëpp macha allah ziar ki nga xamante ne gis nga nii tey dama bëgg ku woote il faut nga wax si kanam gi nu mu mel parce que tey dama belli plus belli plus belli plus belli loolu day nekk ay belli yu bëri ni ma ko mën a lim maa ngi koy ziar bu baax a baax kontaan naa si maquillage bi xam nga nag des fois damay daal def nu ma neex damay def lu ma saf umpaañ li sa fu mu génn su ma jógee daal leen wan ginnaaw gi na mu mel la mu croisé si ginnaaw ëpp na baa ma toogee nii de teel ajj ma balaa ñi nga xamante ne ma doon julli gi 5 heures di toog dañu dem maa ngi jéggaluwaat tey ñi dañoo woor wala mu woon def lii nday sama xarit bi nekk cité avion macha allah moom tamit tailleur la maa ngi koy ziar bu baax a baax turam nag laa fàtte rek mais maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi lay gis fi nga xamante ne moom mooy sa message ziar naa la bu wér jox la sa wàccu waay di la ñaara yaa defal la jàmm tabaski xar mi tonton Azo maa ngi lay nuyu bu baax a baax du ay neexal la du ay dóor mais yow dama lay ziar dama lay ziar bu baax a baax mais démb am na ko fi woote na Diallo la sant dafay joxe xar waaw moom tam du dugg joxe xar mi waa tonton Diallo bu dee yaa ngi may dégg ñaari xar laa bëgg yoo xamante ne dama ko bëgg teg fii si plateau bi maye ko tey bu dee yaa ngi may dégg bëgg naa ñaari xar te bu ma joxee ñaari xar yi du ma jël sax benn bi fii laa koy teg maye ñaari xar yëpp xanaa loolu neex na man dama may caméraman bul fay yow xam nga ne fu ma pikiroo nga naan fay doom fii fu ma pikiroo il faut nga naan fa ay doom Thierno Diallo maa ngi lay ziar yaa ngi noos noos ma dara ndax ku noos danga war a day fekk mu am xar ku am instant bi jamono gi ñu toll nii ku am xar rek kay noos ku am xar rek dañ naan yaa ngi noos mu ne la waaw il faut ngeen daal jóg si xar yi tonton Diallo bu dee yaa ngi may dégg yaa ngi may seetaan actuellement xam naa ne yaa ngi may seetaan ñaari xar laa bëgg bu dee mën na nekk rek ma daal di lay dégg léegi nga daal di ma jox ñaari xar yi ma jox ko ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo may suivre ndax ñoom bëgg nañ si xar yi damay daal di tànn bu xar yi ñëwoon bu yoon nu ma koy def séddale nañ ko ba pare nii wala xar yi bu ñëwoon di gis nga man xar yi bu ñëwoon xam naa ne ma koy def te il faut ñu dem benn tali
il faut ñu dem benn tali xool ji xar ni ñu def dem aussi fi nga xamante ne moom mooy incha allah bu subaa incha allah kon ñu dem côté benn tali côté yooyu fépp dinañ fa jaar fépp am xar rek dinañ fa ñëw ngeen daal di ñuy xaar mais tey incha allah dinaa dugg si ñenn ñi nga xamante ne ñooy xar fii si Wakaam ñu daal di xool li nga xamante ne moom lañ fi am ndax dégg naa xar léegi dafa cher xar bu la gën a ndaw ay 160 170 comme man amaguma xar man mi yor 25000 Papa Sala Yadda maa ngi lay nuyu bu baax a baax Yadda Coumba Gaye yow loo deful la gën loo def maa ngi lay ziar ngi tonton Tassine tonton Badara allo allo allo. allo. oui sëñ bi maa ngi ziar. allo. allo oui sëñ bi. waaw soxna si noo def. maa ngi lay ziar mbaa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. naka ngoor gi naka àjjuma ji. ça va ñu ngi ci kawam. ça va juma mubarak. merci. foo ñuy woowee Guy Soor. waaw. nga tudd Habib Sène. Alioune Badara Sène. kon xàmmee naa voix bi. kooku la. Habib laa ko tegoon Habib kon bari cuun la. may. waaw. nu mu demee. ça va sant. loolu ne Badou la. bari cuun mbaa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. bari yow dégg naa tam da ngay jaay ay xar de. non dama bëggoon ci xar yi. da nga bëggoon. yow de xaw ma kan de ñëpp di leen oote ba jox leen xar waaye dama la jox xar yow yii nga di maami kuy nga yor. xam nga bu ma xar. yow yii nga di xar nga yor ba du xari ñaata ngay jaay. man. waaw bii gën a ndaw daal moom 200000 laa ko jaay moom. di dégg nga yaa ngi dégg man may jooy 160 da ngay waxi 200000. waaw bii gën a ndaw moom loolu laa ko jaay fa mais. kon jaay nga ka nii jaay nga ka. xar yi na bu yàgg. Badou kon cap na yow su ma ñëwee faaw ñu gisee. 100000. ay Badou cap nga. 100000 ndaw na. parce que yow gis naa sa xar yi fa nekkoon nga di xar nga yoroon te jaay nga ko nii ba mu jeex macha allah. mais yow comme dama nga bëggoon jox xar ci émission pour nga takk kay dafa ma siñ kay. waa indi yow jox ma xar loolu weesu bi gën a ndaw sax bëgg naa fu mu nekk nii mooy amee añu sax ñi dañ koy jël. mais instant bi ay mbote fi nekk. mbote waa baax na may ma mbote bi. ma may la mbote bi. non bàyyi damay téye xam nga nu may def damay téye mbote bi ba tabax ci déwén ma tegal la ko. incha allah bu neexee yàlla mu nekk bu rëy yàlla nañu ko fekkee jàmmati tal ko. waaw gis nga dama doon encouragé rek. merci beaucoup kontaan naa mbaa maa ngi si yoon bi. ndax yaa ngi si yoon bi. waaw. bu baax sax. mbaa wàcceegu ma. non yow moom léegi rek yàggatul yow maa yow ñoo far. incha allah yàlla baax na. dama lay waajal loo xam ne moom boo foofal la moom ñu ne waaw bu baax bi la laal nga bu baax bi quoi. dëgg la kon baax na. kon baax na ba du kontaan naa bu baax naka ñawee mbaa yëpp jeex na. waaw ñi ngi teg loxo daal ñi ngi teg loxo di puus. kon yàlla baax na yëpp dina baax incha allah. incha allah yow ñoo far. merci Badou kontaan naa bu baax. maa ngi nii sa téléspectateur yi. waaw merci beaucoup waaw incha allah ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. ok ayca mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Badou Thioune le grand tailleur bi nga xamante ne moom moo nekk Guy Soor di fa def ay ñaw yu baax am na rob boo xamante ne nee naa ñawaloon na ma ko waaye fu ma ko sol rek macha allah ñi di ma koy laaj mais Badou moom fa jaar defe naa ne fii ñëpp mën seen métier Wakaam boo ne Wakaam ñi dañoo am jom nga dem Parcelles ñu ngay toj nga dem fi nga xamante ne moom mooy HLM ñu ngi toj ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaw man damay laaj man donc gannaaw man damay jëli clip xam ma jëli clip Alioune Badara bu fekkee baax na ñu daal di koy jël baax na ay ci ma daal di jël Alioune Badara bi jël ko léegi te ñëwaat si plateau bi ma ñaan ki nga xamante ne moom mooy borom benn tali ñaan ko léegi ma jox ko ay ca mu ngi noonu may naa ko aussi képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Alioune Badara di bëggee ki nga xamante ne moom mooy Jama TV di bëggee aussi may naa show ay ca ñu def Abdul Karim yaay borom makarimal akhlaq yaay borom yërmande Sénégal baay Abdul Karim yaay borom makarimal akhlaq yaay borom yërmande Sénégal baay Abdul Karim yaay borom makarimal akhlaq yaay borom yërmande Sénégal baay Abdul Karim Cheikh Abdul Karim yaay borom makarimal allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. maa ngi lay ziar tur bi ak foo ñuy woowee. Wakaam Guy Soor. Wakaam Guy Soor kii sama rakk la. sama rakk ju baax jéegi noonu. ana xar mi. xar mi xanaa kay yow boo amul yow su ma yeewul kenn du yeew su ma la yeewul xar kenn du yeew. Guèye Nioro si loo ne.
sant yàlla bu baax ah yow de yow bu ñu la am woon xaw ma fu ñu jëm. waaw mu ngoog damaa tombeex soli bi. waaw bu ñu am woon boo am woon xaw ma fan lañ jëm. ah yéeme na dañ lay ñaanal yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. amiin yaa rabbi guddoo sa fan bu baax ngay joora. mënoon nga maa bàyyi nii rek may dem. déedéet mën naa xalaat. waaye fi nga may xëcc si ruq di ma defal yu baax yooyu. waaw gis nga. yàlla baax na borom naka raay mu sedd. waaw mu ngoog wax naa ko fi keroog nee naa leen qualité yu baax ak koo xamante ne am ko lay metti rek nga ñëw gis woor sama biir kër sama rakk ma bokkal ndey baay mooy def yu baax yooyu ayca mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Pa Momar nekk sama rakk ñu bokk ndey baay macha allah yàlla am nag lu mu ko jagleel am lu mu ko may lool di nga koy ñaan bu baax a baax yàlla na gën a dëgëral taxawaay bi yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ndax dundam moom am na njariñ ndax dañuy ñaan yàlla suñu borom gën ñu suudeel suñu borom gën ñoo jàppale ñu nekk benn ndax suñu ko dafa neex macha allah dañuy ñaan rek yàlla nañu jot seexlu yàlla dëgëral taxawaayam moom tam bu baax a baax ndax bu du war moom du baax man maay magam waaye teg na ma place su mag ñu dama déglu te aussi dama ko wax dina ko def maa ngi koy ziar bu baax a baax di daal di jëlaat ci nekk ci ligne bi allo kooku dem na damay daal di continuer li nga xamante ne moom mooy Alioune Badara bi ñu daal di dem rek jëlaat li nga xamante ne moom mooy Alioune Badara rek mooy Baye Karim ñu jël ko léegi te ñëwaat incha allah. Sénégal Baye Abdoul Karim yay borom makarima yay borom yërmande Sénégal Baye Abdoul Karim Cheikh Abdoul Karim réew maa ngay ñaanal yay borom yërmande waaw Cheikh Abdoulaat gërëm na la Baye Karim Fallo Abdou Khadir gërëm na la Baye Karim Fallo Sëñ Saliou gërëm na la Baye Karim Fallo Sëñ Modou Bousso gërëm na la Baye Karim Fallo Alaaji Baara gërëm na la Baye Karim Fallo Sëñ Sidil Mokhtar gërëm na la Baye Karim Fallo Baye Abdoul Karim yaay borom makarima yaay borom yërmande Sénégal Baye Abdoul Karim Cheikh Abdoul Karim makarimal akhlaq waaw Sëñ Abo Fallu gërëm na la Baye Karim Fallu Sëñ Cheikh Say gërëm na la Baye Karim Fallu Sëñ Bass Fallu gërëm na la Baye Karim Fallu Sëñ Abdou Fatah gërëm na la Baye Karim Fallu Sëñ Murtala gërëm na la Baye Karim Fallu Soxna May Galas gërëm na la Baye Karim Fallu Baye Abdoul Karim yaay borom makarima yaay borom yërmande Sénégal Baye Abdoul Karim Cheikh Abdoul Karim réew maa ngay ñaanal yaay borom yërmande dayratul makarimal akhlaq yow Baye Karim Mbacké yow fasalenu loo fas mu dëgër fasalenu bu wér a wér dayratul makarimal akhlaq mooy sunu daayira bi la Cheikh Abdoul Karim ibnu Serigne Fallou moo ko fi sos yàlla nu yokku wakiilu noo ngi liggéeyal Xaadim Rasool fii ci Sénégal ndax ñoom wusool Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou mi may bëgg a way barki démb nga dajale ay junni puus bàyyi ko sa kër gi dem ci Serigne Mountakha Khadimul Khadim mu ñaanal jox la ndigal nga jébbal ko état Sénégal Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou yow yaa bëgg Sénégal Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou mi may bëgg a way moo fonk magam ñi bëgg si ci gis na naram ci suuf ne bàyyi faal la xasaay bu laaj ngërëm Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou mi may bëgg a way sa mag ñi bu la joxee aw sas nga samp say xayma ànd ak murit yeeg ak baay faal yeeg ak jullit yeeg ak sa soppe yi fekk ndigal li jeexul doo fa génn Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou yaay fonk ndigal Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou mi may bëgg a way soo demee këram nga tijaan akub xaadir akub laayeen akub canaba ñëpp nga fay fekk ngir jikko mi rafet yaa su amee gan su ko teeroo ba teral ko
Fallu mi may bëgg a way bu jëfkat bi di jëf waxkat bi soñ di jotal man Alioune Badara Ndiaye maa koy jotal Ghaza Karim ibnul Karim fa ismuhu Abdul Karim warata karamatil Abdul Karim an walideya an mardun faadal Cheikh Abdul Karim Mbacke Fallilu réew maa ngi lay ñaanal yàlla fi sax te yàgg fee ba dégg maam Cheikh Abdul Karim Mbacke Fallu mi may bëgg a way yaa man na def ay teraanga te booy def ay teraanga di ngay joxe doo ko xool Cheikh Abdul Karim Mbacke sa teraanga pinte panta nanu ko ci dégg ci biir réew mi ak bitim réew ma nga naan Cheikh Abdul Karim Mbacke Fall loola ma defal amoo xaaj amoo seet te doo parparloo doomu aadama moo la ñor di koy sang nga yor sa wax am na maana te dëgg lool wa bagada wa BMD wa jëfu jël wa tarbiya wa rafetal wa mondu bi wa afuri wax leen baykari wa Fallilo Sénégal baykari wa Fallilo Amérique baykari wa Fallilo wax leen yaay borom jàmm ji wax leen yaay borom jàmm ji naaru maam awa fay yaay borom jàmm ji may soxna may laan yaay borom jàmm ji macha allah Abdou Alioune Badara macha allah mu woy sëñ Abdou Karim mu neex lool Alioune Badara macha allah son bi moom defe naa est-ce que c'est pas la première fois sax man ma dégg ko defe naa maa ngi koy doo déglu mais neex na trop tegu na si temps te lu mu wax aussi si Baye Karim borom ki nga xamante ne dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën ko may gudd fan gu ànd ak wér yàlla yàggal ko fi lool di ziyaare aussi ki nga xamante ne moom mooy Khadim Gueye moom mi ngi fële sa marché Wakaan Aïcha ma jël ki nekk si ligne bi allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Maymuna na nga def. waaw papa Alou ça va bien. maa ngi nuyu rek naka waa kër gi. ça va ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah. naka sa yaay mbaa mu ngi si jàmm. ça va ñëpp a ngi si jàmm sant yàlla bu baax. alhamdulilah waaw kontaan ci yow. kontaan ci yow alhamdulilah yàlla na yàlla kontaan. ak njaboot gi mbaa ñu ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm sant bu baax. ana sama sët yi. kay ñoo ngi fa de ma yàq doon. ñoom aaroon na. ñoo ngi fa ak papa. ñu ngi fa ñu ngi si jàmm alhamdulilah. waaw xale yaa ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax. ñoom Ablaye ñëw na ak Khady ñu nekk Kaolack. dëgg la waaw maa ngi leen waaw Ablaye ak Khady sama rakk yooyu maa ngi nuyu bu baax a baax. waaw ñoom laa doon waxal ni sax léegi nag yaa ngi ci seen mag. dëgg la moo nekk ci télé bi. dëgg la di nuyu sama tata boobu nga xamante ne sama tante bi nga xamante ne moom tam mu ngi ba Kaolack. voilà mu ngi ko waaw mu nuyu ko bu baax a baax nuyu sama rakk yi bu baax a baax. waaw kontaan nañ ci yow trop yal na yàlla jàppale bu baax a baax amiin yaa rabbi papa Alou yéen tam ngeen fekkee lépp incha allah yow moom dañ lay ñaanal rek ñaan bu baax a baax. dëgg la amiin yàlla na yàlla nangu ñaan. di nuyu Pape Momar sànq maa ngi koy. waaw dégg dugg na léegi dëgg la Pape. dëgg la macha allah bu baax a baax dëgg la ñu ngi lay fay ñoom ñëpp. yow moom buñ la gisee rek dañuy dëgg. dëgg la macha allah maa leen gën a kontaan yi may dégg. yaa ngi bëggal xale yi yaa ngi bëggal mag ñi. dëgg la macha allah yàlla na yàlla dégg. sant yàlla bu baax a baax a baax. amiin sant yàlla alhamdulilah. taxal ma paas la Ablaye. waaw Ablaye waaw Aïcha. Ablaye taxal ma paas la ko waaw mu ngi ñëw waaw. Ablaye am. allo oui Ablaye. waaw. ci loo ne. maa ngi fi de. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. naka waa Kaolack. ñoo ngi fa rek. man defe naa mosu ñoo gisante ne Ablaye. déedéet. il faut ma seet si la nag. waaw. dinaa ko ñëw incha allah comme ça ñu gisante bu neexee yàlla. incha allah ça va ana sa yaay mbaa mi ngi si jàmm. waaw mu ngi si jàmm kay. naka Kaolack xaa fii fu gën a neex sax.
ah Kaolack am fi bu dàqa. fii moo dàqa. fee dàqa moos bi laay. yow bu ñu béyti kon nañ toogandoo fii. waaw. mii noonu ana Xadi. Xadi moo ngi ci biir. mi ngi si jaamu bu baax. waaw mu ngi si jaamu kay. alhamdulilah da ngeen tabaski se. waaw noonu la yàlla baax na ngeen tabaski bu neex. amiin. incha allah dinañ gisante balaa ngeen di ñibbi bu neexee waaw yàlla. incha allah. ok merci beaucoup. waaw merci. merci am leen jàmm bu baax. Aïcha mu ngi noonu ñoo ngi nekk samay rakk ki nga xamante ne mooy sama papa Alou doon ànd ak sama papa bu ñu nekkee xale ba léegi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu Pa Moussa Diagne moom tamit ñuy aussi njéeme nuyu ñoom tante Mbëll ñoom ñëpp taa xaligéey ziar naa leen bu baax a baax ziar aussi Omar Ndoye maa ngi doon wax léegi que ne maa ngi ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy xaadim bi nga xamante ne mu ngi marché borom Touba Taïf Tissu xaadim nuyu naa ko bu baax a baax moo moor ndax ñoom nem nee naa ba ngi jàppee ba léegi bàyyi ñu maa ngi ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcci waay ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñëpp mënuñu dégg seen tur sama papa yi ñoom tonton Mboor ñoom papa Mbay Fay ñoom tonton Babacar Gauche ñoom ñëpp ñu ngi fële sa local nuyu naa pa yi fa nekk yëpp nuyu ñoom Baguen Aji aussi nuyu tonton Mbooc ñoom Demba ñoom mama Abi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn macha allah pap yow dañ lay ñaanal yàlla may la gudd fan borom raay mu sedd ki nga xamante ne lu mu laal rek suñu borom da si daal def jàmm ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndax lépp yow la macha allah gay njoore yow sa dund am na njëriñ dangaa war a dund lool ñaan suñu borom nga ñoo ji baale bàyyi papa Doudou chéri Fatou ay ca mi noonu ma jël ki si nekk si ligne bi allo oui salaamaaleykum soxna si naa def maa ngi si jàmm sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax maa ngi am jàmm alhamdulilah naka àjjuma ji sant bu baax alhamdulilah mbaa fàttewu ñu leen bi ngeen julli jee mbaa fàttewoo leen ñu ñaanal non fat yéen seen moom maa ngi ko doog a doon waaye neex na macha allah waaw foo ñuy woowee ak tur bi maa ngi Sacré-Cœur 3 yaa ngi Sacré-Cœur 3 maa ngi lay ziar bu baax a baax Alka laa tudd naka Alka Awka waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar waa Sacré-Cœur 3 yëpp da ngeen defar coono yi alhamdulilah ñu ngi sant naka tabaski bi yaa ngi wax seen émission bi neex na waaw ñoo ngi waajal tabaski de alhamdulilah comme neex na rek ñun leen lañ si bëgg mu leen di neex rek la ñu bëgg di xaar nag buum baa xaar gis nga man mi sa am naa fi buum gisoo foofu kuy joxe xar waaw xaar de gisaguñ ko moom yàlla nañ ko gisandoo ñun ñëpp loolu moom war na gaaw ñëw cher nañ de cher nañ torop sax ay xarit 200 160 xarit cher gi yëpp la xëy nañu yuuxoondoo rek xëy na dinañ ko wàññi day na waar de te xamuñu ne buñ ko wàññiwul buñ ko naree takk ba déwén moom day xaw a doy waar ma ne buñ ko wàññiwul nii prix bi buñ ko wàññiwul dañ ko nar a takkaat ba déwén te day xaw a doy waar de gars yi war nañoo ñaan ñu wàññi xar yi waaw war nañ ko wàññi ne wax dëgg yàlla maa ngi lay ziar bu baax waaw maa ngi lay ziar yàlla baax na seen émission neex na macha allah jërëjëf maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf ayca macha allah mu ngi noonu moom mu ngi woote bi fi nga xamante ne moom mooy Sacré-Cœur 3 ma koy ziar bu baax a baax ziar waa Sacré-Cœur 3 Sacré-Cœur 1 am na 2 waaw Sacré-Cœur 1 Sacré-Cœur 2 Sacré-Cœur 3 fa la yam ak 4 ni ziar naa leen ñoom ñëpp ziar waa Sacré-Cœur ñoom ñëpp ak waa piste ba waa cité makk yu fay ñoom ñëpp ziar naa ndax foofu pour dem Sacré-Cœur dafa xaw a jege torop maa ngi di ziar bu baax di leen jox seen wàcc waaye am na ñoo xamante ne fa lañ daan bëttee am na ñoo xamante ne fa lañ daan bëttee bu ñu daan dem fi nga xamante moom mooy Sacré-Cœur dañu jël car dañuy bëttee cité avion miiru piste bi rek daal di jéggi dem wala c'est lazare fële daal di fa fël rek daal di jàll ay ñu nuyu Ousseynou ak Assane ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Lamine ñu leen di nuyu bu baax a baax ñaari seexu yàlla yooyu borom cité avion nuyu ñoom Elisa ñoom ñëpp ñoom Marie ñoom ñëpp nuyu nañu leen bàyyi ñu kenn dem ba Toubawakaam nuyu fa sama yaay Aïda Diop ma nuyu ko fa bu baax a baax ak ñoom Binta Diagne ñoom ñëpp Lady Bulga ñoom ñëpp groupe bi ñoom ñëpp nuyu naa leen bàyyi ma kenn dugg Bulga nuyu fa Tata Khady Mbodj nuyu fa ñoom Khoudia ñoom ñëpp macha allah ay comme ni ma ko waxee woon léegi nee naa bon yi ba léegi ñu ngi fi tey sama émission dafa mel ni xale dafa mel ni tey góor ñee ko moom tey il faut jigéen ñi daal di dugg daal di jël li nga xamante ne moom mooy bon yi fi nekk am na sax même góor bu woote sax boo amee rakk bu jigéen wala soxna sax man mën naa ko teral loolu am benn problème ay ka dañuy daal di joxe numéro téléphone mi 78 116 82 32 ñu daal di def li nga xamante ne moom mooy suñu teraanga yi fi nekk ñu daal di koy joxe man nag boo leen duggulee nii est-ce que dama clôturer tey sama émission ndax suba xam naa terrain laa jëm damay wax ci terrain bi xool li nga xamante ne moom moo fi nekk ndax ginnaaw suba la tabaski suba nag incha allah il faut ñu daal di dugg ci biir dëkk bi dugg ci xuruxaati
jëli leen li fa am daal di ko indi tegal leen ko ngeen daal di xool dëkk bi nu mu meloon mënu see ñàkk lu ñu mënul ñàkk faaw mu am comme tey la àjjuma kon dañ profité rek ñu daal di woote waale man itam bëgg naa ki nga xamante ne moom moo nekk régie ba mu daal di may xoolal numéro téléphone bi nga xamante ne moo ëpp lu mu woote incha allah balaa sama émission di jeex dinaa ko woo daal di ko jox li nga xamante ne moom mooy ay waay dëgg neexul ki nga xamante ne daal ëpp na lu mu woote moom daal laa fi tegal lii gis ngeen lii man maa koy woo téléphone en direct daal di ko woo daal ne ko xool naa ba xool ne moom moo fa ëppale appel jox ko li nga xamante ne moom mooy plaqué en or bi nga xamante ne boo ko takkee du furi du yëbb kenn ñaambaasu ka kon garantie la ay ca mu ngi nii képp koo xamante ne bëgg nga ko rek nee naa appel yi nay gën a bëri ngay gën a woote nooy gën a wootee rek numéro bi di gën a affiché rek ñu gën laa mën a tànn ay ca numéro bu si ëpp rek dañ koy daal di jël daal di ko woo incha allah balaa sama émission di jeex ndax comme ni ma leen ko waxee woon nee naa may naa show bi tey lay daal di jam bañ tabaski ak jàmm ba pare incha allah def naa ne suba incha allah dinaa leen wàcce si terrain bi lépp loo xamante ne am na fi rek muy fépp nag fépp la ñuy dem duñu yow ba nga am kese dinañ dem benn tali dinañ dem Sacré Cœur dinañ dem fi nga xamante ne moom mooy ñaari tali dinañ dem aussi fi nga xamante ne moom mooy école normale dem dugg cité avion ruxuru xaati daal di jël li nga xamante ne allo. allo oui soxna si na nga def. ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. tur bi afoo ñuy woowee. man la Khady Gueye turandoo Taaxadi. Khady Gueye. waaw. turandoo Taaxadi. waaw. ban Taaxadi la doom papa Allo. Khady naka mu. ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ça va bien. ça va. Khady yow léttu nga ba pare. naa bëggoon ci bon yi. si bon yi waaw dama lay jox si bon yi ba mu neex. dama lay jox si bon yi ba mu neex. waaw. gis nga damaa yor li nga xamante ne moom mooy ay pose. pose ongle am naa pose cils am naa aussi crayon tatouage. léegi yow da ngay tànn bi nga xamante ne moom mooy pose yi yaa may dégg Khady. waaw am naa ay pose ongle. waaw am naa aussi ay boo demee da lay defal à la fois pose ongle defal la cils defal la tatouage. mooy li nga gis ma yor nii. moo nekk nii bon bi laa lay jox boo demee ñoom dañu la ko defaral. waaw sinon aussi am naa benn daalu jigéen boo xamante dama koy maye. fële marché Wakaam la nekk moom tam boo ko bëggee aussi mën naa la ko jox nga daal di dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy sa bon. Aïcha mu ngi noonu yaay tànn bu la neex. est-ce que duma kii jël bon ongle yi. waaw ñu defaral la yëpp defal la bii defal la bii ak bii. waaw nga daal def beeli beeli. Aïcha mu ngi noonu Khady incha allah su ma wàccee léegi dinaa la woo. waaw comme ça nga xool nan ngay jotee sa bon incha allah dégg nga. ok waaw am naa numéro papa Allo après naa ko woo bu neexee yàlla. waaw ok Khady merci beaucoup. Aïcha ma daal di wax ba léegi rek ngeen daal di duggaat yéen itam am na kuy laaj numéro téléphone bi numéro téléphone mi ngi nekk 76 78 116 82 32 88 32 116 88 dimbali ma man damaa wor wala man la moo daal 116 82 38 waaw bii mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga si dugg rek nga daal di woote Aïcha ma jël ki nekkaat si ligne bi. allo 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 yaa ngi si biir de allo Aïcha mu ngi noonu ba léegi mën ngeen daal di insister daal di woote waat numéro baa ngi nekk 78 116 82 38 mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek nga daal di woote numéro baa ngi seen bas écran ngeen daal di woote yéen itam ndax dégg ngeen léegi nee naa leen léegi képp koo xamante ne dugg nga rek incha allah dinaa la teral dinaa xool aussi li nga xamante ne moom mooy ñiy gën a participer si émission bi ma daal di leen jox li nga xamante ne moom mooy sama parole bi nga xamante ne moom laa fi teg ma daal di jéggi si ligne bi allo. allo oui soxna si da nga def. moom la de daal dañuy dégloo te bàyyi leen rek. waaw xool da ngeen dégloo télé bi téléphone bi ngeen bàyyi télé bi.
waaw ok mu ngi noonu boo leen wootee da ngeen di bàyyi télé bi ngeen déglu ak seen téléphone ndax déggante gi mën a neex sinon boo leen ko naree dégloo si télé bi rek day xaw a daal di am retard Baye Gaydel Baye Serigne Lo Gaydel maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye yow itam di nuyu ki nga xamante ne aussi moom mooy Konté nee naa dama am léegi ñaari xarit yu bees démb rek maa ngi ko fi wax nee naa am naa ñaari xarit yu bees léegi muy Baye Gaydel ak ki nga xamante ne moom mooy Konté ma ziar leen bu baax a baax allo ay ca dem na ba léegi insisté leen ligne bi moo saturé ndax ku dugg rek sa morom da lay daal di puus def leen ndànk rek bu ko defee ngeen mën a daal di jot allo allo oui soxna si na nga def. waaw ça va. ça va yaa ngi si jàmm. noo tudd ak foo ñuy woowee. Binta Wakam. Binta Wakam si fan. Cité Asegna. waaw. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla. alhamdulilah Binta yow noo ko tabaski bi yaa ngi koy waajal. waaw. loo defagum nii. dégg nga. mais loo defagum léttu nga def sa yëpp ba pare. non léttoogu defaguma dara. yow boo léttoogu defagoo dara moom dina xaw a doy waar de. billaay yow. day xaw a saturé de instant bii. maa ngi lay ziar de toute façon am naa fi ay bon sil ak Cité Asegna waaw xam naa ne foofu ngay wootee. sant yàlla. alhamdulilah dafa mel ni yaa ngi déglu ak télé bi. ay ca dem na boo leen wootee da leen dégloo ak seeni téléphone ngeen bàyyi télé bi sinon booy naree topp télé bi rek déggante gi dina xaw a daati naxari ma ziar ki nga xamante ne moom mooy Mia Diouf Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax moom mi ngi ba Italie nee na ziar naa la siste juma mubarak à toi aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla yow tamit yaa defal la jàmm fi nga xamante ne fa nga nekk yax sa borom kër yàlla gën leen jàppale si barke Seydina Mouhamed allo oui salaamaaleykum. salaamaaleykum yaa ngi jàmm. sant yàlla sëñ bi noo def. barikàlla. maa ngi lay ziar tur bi ak foo ñuy woowee. man maa ngi tudd Falilulaay di wootee Bentali. yaa ngi tudd Falilulaay di wootee Bentali tey daal waa Bentali samay xarit lañ. waaw waa Bentali moom mooy loolu da lay suivre. kon baax na maa ngi lay ziar ñoom ñëpp. yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax yow nag yaa ngi si jàmm. dara dañ doon nemmeeku rek. waaw noonu la naka àjjuma ji tey tàngoon na de. waaw gis nga tàng na kay noonu la rek. noo gisee dëkk bi ak xataay bi. gis nga événement bi kay wàccaay bi kay fépp a xat. waaw dëgg la moom. te xam nga tamit soo yoree luwaas tamit ngay fay ku weer 100 000 da ngay fay ndox fay 45 000 nekk fay courant tamit bëgg a defar say waaju sonn. loolu tamit yàlla xam doy na de. dëgg la moom yàlla baax na incha allah lépp dina baax yàlla defar na lépp nag. waaw alhamdulilah mbaa ana xar mi man sama bos anamu. man waa Bentali ñoo war a jox xar de tey moom waa Bentali ñoo may jox xar. man moom am naa ñaari xar yu may jaay moom mais seeru yenn seer yi. ñaata nga koy jaayee. yooyu 150 la commencé de ak waxaale. 150 ak waxaale. waaw wallaay xaru yar la moom. bi si topp. wala ñaar yëpp 150 lay jar. ak waxaale 150 la commencé ba suuf rek. ak waxaale ba suuf 130 140. man dama bëgg a xam te 25000 de laa yor nii. yàlla la si yàlla jàppale mais xar yooyu instant fii da ngay mun a amee daal. waaw dëgg la waaw dinañ ñëw beneen tali. waaw incha allah dinañ fa ñëw suba incha allah suba dinañ ñëw foofu xool si xar yi nga xamante ne moom ngeen fi am bi sooba yàlla. bu soobee yàlla incha allah yéen ñoo far. maa ngi ñëwoon songu Seeku Umar tuuti wu taal. waaw waroon ma ko foofu. dinañ la ko tegal incha allah. incha allah jërëjëf waay. waaw merci beaucoup maa ngi lay ziar bu baax a baax. jaam ak salaam. amiin yaa rabbi. incha allah incha allah Aïcha mu ngi noonu. dëgg la waa kay lemmeeku naa leen léegi sax. waaw ñoom moom du ma leen fàtte benn yoon. bu soobee yàlla incha allah yàlla baax na. jërëjëf soxna Aïcha mu ngi noonu moom Baaba Maal la fi ñaan macha allah ndax tey est-ce que dinaa mën a teg Baaba Maal bi ndax àjjuma ji dañu nekk mais dañ lay kay dina mën a nekk dañ lay jaajëfal bu baax a baax nee naa tey waa Bentali dañ maa jël waa Bentali maa ngi di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di ziar waa Pikine nekk buntu Pikine ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fa nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi apprenti yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñi fa nekk ñëpp ku fay jaay ak lépp loo mënta yëngu rek nuyu nañ leen bu baax a baax jël sa wàcc waa nee naa man waa
banlieue dama leen a bëgg waa Guédiawaye Kër Massar waa Kër Massar ñi nga xamante ne moom mooy waa Bamako waa Guinée ñoom ñëpp nuyu leen bu baax a baax dem ba ci kaw daal di nuyu waa États-Unis nuyu fa sama ndijaay tonton Omar Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy ci Tandey Rama depuis France nuyu ko bu baax a baax nuyu Taxadi depuis Gambie ñoom Tanta Ngoye depuis Mauritanie ñoom ñëpp allo. allo. oui. ça va. ça va bien. maa fi woote sànq mu dagg. yaa fi woote sànq mu dagg noo tudd ak fooy woote. man la Binta maa la maquillé sànq. ay waay Binta ma maquillé. maa ngi nii dama bëggoon ci sa bon yi pour sama xale yi nag. pour sa xale yi. waaw. waaw Binta moom su ma maquillé bu ma laagee bon nan laa ko war a def. jox ko bon xanaa. xanaa mu dugal ko waa ci salon bi rek mu lettal ma ko. waaw. ay ci mi ngi noonu yow booy naa Binta mu lettal ma la. non amul benn problème. xanaa loolu neex na. waaw. yéen damaa kontaan si yéen mbaa xam ngeen loolu. waaw gis nga sama maquillage belli na. gis nga ni ngeen ma def tey da ngeen ma yàq ba ma yàq yaxeet. sa tay baas lan la. gis nga nii moom la ginnaaw wala. waaw wan ma ginnaaw mu xool. jëlal lii. waa gis nga waa tamit xoolal lii. waa tamit lii tamit est-ce que jaamu la tamit. lii du jaamu day fii beneen yoon dañuy yokk loxo bi. kay yokk ba mu sës. billaay yow. maa leen ko may xam nga ku ñaw lii. waaw. umpaañ lii sax mu ngi nekk fële nga xamante ne moom mooy tali américain. saajal na la am jom. gis nga ku si bëgg a ñaw rek da ngay daal di ñëw ba si man rek ma daal di la koy yóbbu daal di la fa yóbbu mu defal lu baax lii. amul benn problème dinañ jël numéro bi. kon baax na jeex na nuyu naa waa salon ba yëpp macha allah. ok dinañ ko déglu nuyu naa cliente yëpp. bisous Binta mi ngi noonu ayca mi ngi noonu ñoom ñoo nga xamante ne ñoom defaral sama kanam nii macha allah nee naa maquillage man bu mooy gën a neex rek lu mu gën a simple rek gën maa neex macha allah ba dañoo xam sama goût saa ma fa demee rek li ma bëgg rek nañ may defal maa ngi leen ziar baax a baax ñoom ñu doon leen seen wàccuwaay di wax waa benn tey nañ ma xaar. waa Pikine nañ ma xaar waa Guédiawaye Kër Massar na ma ñëpp xaar képp kuy jaay xar rek xaar ma te xam ne dinaa ñëw te bu ma fa ñëwee il faut ma yóbbaale xar du ma demee noonu de dafa war a leer ay ca mi ngi noonu defe naa moom mu ngi ñaan ki nga xam ne moom mooy Baaba Maal mais est-ce que du ma ko leb leb ba suba parce que Baaba Maal baax na waaye ay ca gi daal di dem jëli ji Baaba Maal bi léegi ñëwaat si plateau ma may ko waa benn tali yëpp ki ko fi ñaan ki nga xamante ne moom mooy borom xalu 160 000 nee day jaay ay xar nee na 160 la yam ba waxaale ba si suuf kon nag ku bëgg rek da ngay daal di dem benn tali mu daal di lay defaral li nga xamante ne moom mooy xar bi nga bëgg allo. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si nuyu naa la. fay naa la noo def. maa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi nii de sant yàlla ça bu va baax. tur bi ak foo ñuy woowee. man la madame Ba borom Mérina. waaw madame Ba borom Mérina borom émission bi. waaw maa ngi nii borom émission est-ce que xam ne bii mooy 25000 fois may woote. déedéet. lii war naa am ci cadeau yi nag. lii ëpp na démb dama baale woon mais tey moom. 25000 francs ëpp na 25000 fois ëpp na. 25000. déedéet. waaw waaw. yaa def loolu yëpp. macha allah madame Ba nuyu naa la bu baax. fay naa la bu baax naka xale yi mbaa ñu ngi si jàmm. ñoo ngi si jàmm bu baax alhamdulilah gis nga de balaa may pare émission tey. damay xool numéro yi gën a woote. ma daal di def tirage bi rek ki gën a ëpp li mu woote rek moom lii xaw ma kan la si nag xam naa mu ngi may seetaan. waa léegi xaar bu ma tey moom damay tànn sama cadeau. jaaru ak pombiteer ak soble. dañoo amuñu si bon mairie yi kay. ak a wóor dañ leen laal soble ak pombiteer. ak a wóor gis nga waaye nag xam nga nag xam nga comme ni ñu koy waxee xam nga tey jii moom ñëpp xam nga ñëpp duñu mën a am. loolu moom am na moom. gis nga mu ngi noonu moo tax ko sa wërsëg nekk rek xam nga xam naa yow sa wërsëg nekk si wërsëg sa xarit boobu ngay àndal nekk si tur bi laa ba nga tudd ak bañ a wane ki ma doon. bu mu siiw waaw mu ngi noonu kon nañ ko fa yemale. jëm kaw waaw. mu ngi noonu bu mu jëm kaw. macha allah. alhamdulilah. kontaan naa trop. bilaay maa la gën a kontaan waaw ñoo lay bëggee bu baax a baax. maa ngi bëggee bu baax Léa. waaw kay nag. di ziar monsieur Ba yow maa la soo soble sa pombiteer maa la ko lépp maa la koy jox. maa ngi xaar. maa la wax lii. maa ngi koy xaar de. kay bañ a xaar di nga ko jël di nga ko gis léegi incha allah. waaw kay nag. teewul ma joxaale la sa jaar bi. maa ngi nuyu monsieur Ba tey moom dafa fas yéene toog seetaan. maa ngi nii toog. monsieur Ba maa ngi lay nuyu di la def coucou dégg nga gros bisou à toi. waaw kay delloo na la ko. waaw kay jeex na monsieur Ba kontaan naa bu baax. allez ciao. ay ciao Léa. Aïcha mu ngi noonu moom muy woote fii ba Mérina nekk sama xarit Léa xam naa vidéo boobu il faut nga envoyé ko waa télé bi ndax ñu am tuuti bonus si man
dafa xaw a doy waar xam nga man moom damaa xaw a sob fu nekk laay dugg di génn max moom dafa am foo xamante ne dañ fa jot a jaar dañ fa jaar defe naa ba léegi dara ñaaw si macha allah jëkkëram aussi lekk ku baax koo xamante ne mënoon naa bañ ma ànd ak jabaram ndax mais saa bu ma ko woowee rek mu nekk bu dee mal rek na dem maa ngi koy ziar bu baax a baax moo tax jub rek a am solo dañuy ñaan yàlla dañu gën a jubal fu ñu toll yàlla gën ñu defal jàmm may ñu wërsëg yu bëree bëri ci barke Seydina Mouhamed yàlla mën na ko layaa maa ngi lay ziar bu baax a baax monsieur Ba kontaan naa si yow lool yow xam nga kontaan si yow mais man bég naa ay ka dañuy daal di dem jëri ji li nga xamante ne moom mooy Baaba Maal bi may ko waa benn tali yëpp ñëwaat si plateau bi léegi Walinyuma baba Baba mali before I walinyuma kanayo Walinyuma kalayo walinyuma baba Baba mali before I Kalajo,
allo. oui salaamaaleykum. allo. allo oui allo. waaw maa ngi ça va. ça va bien soxna si noo def. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant tur bi ak foo ñuy woowee. ma la Ndeye Camara Wakaam. Ndeye Camara. waaw. Wakaam si fan. ah. Wakaam si fan. nooy. Marina. Marina. waaw. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. naka waa Marina ñu ngi si jàmm bu baax. ñu ngi fi. waaw alhamdulilah naka ngoon gi. seen émission bi neex na de. ah macha allah merci beaucoup ba kontaan nga. waaw. maaleykum salaam. mbaa kontaan nga. ça va yaa ngi jàmm. ça va sant yàlla naka ngoon gi naka tàngaay bi tey mbaa sonalu leen. ma la Ndeye Camara. ah. waaw. xool da ngay bàyyi télé bi ngay déglu comme ça. Marina. waaw da ngay wàññi télé bi ndax déggante bi gën a mën a dégg. naka ngoon gi tey ak tàngaay bi ça va. waaw. alhamdulilah. ah ngoon ngeen ngi ñëw. ah naka tabaski bi yéen a ngi waaj. waaw kontaan naa moom. waaw kon baax na. waaw. ah tàngaay bi dafa métti de. waaw métti na moom. ma ne ko métti na dafa métti de tàngaay dafa métti de. waaw waaye sante ko yàlla bu baax. tàngaay dafa métti de. alhamdulilah. bu télé bi wàññi ko woon tuuti rek mu baax alhamdulilah maa ngi sant bu baax. man ma bëgg si gañaay. ah. man dama bëgg si gañaay. da ngaa bëgg si. si bon yi. si bon yi. waaw. Xadi yow comme man nga nekk comme man nga toll wala yow yaa xaw a kii tuuti. ah. di nga def ay ongles ak ay silax yooyu. waaw. di nga ko def. waaw. waaw xoolal yaa ngi gis boobu ma yor nii. ah. yaa ngi gis boobu ma yor nii. allo. allo. gis nga boobu ma yor nii boobu ma yor yaa ngi koy gis. ah. li ma yor nii yaa ngi koy gis. waaw. bon la maa la ko may dégg nga ongle sil ak wee dégg nga. waaw. waaw dëgg yàlla na ko yàlla defal dégg nga. amiin amiin yaa rabbi ñu bokk ñun ñëpp. waaw man dama yor doom de xam nga ma yónnee kon. waaw d'accord waaw man maa lay woo su ma paree léegi wax la fu ñuy kii comme ça après nga ñëw jël si ko dégg nga. waaw jërëjëf yàlla na yàlla defal jàmm. mbaa kontaan nga. waaw kontaan naa kay. alhamdulilah. waaw. merci beaucoup. waaw gis naa ko waaw. ok. ayca ñu ngi ziar waa Mérina yëpp en ziar tànnoree bu baax a baax bu tonton Moussa ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam jox ko wàccu waayam gis ngeen nee naa leen ngeen woote parce que heure bi léegi mu jot balaa heure bi di jeex di jàll rek ñu nga daañ gis nga lii sax dafa bëgg dem dafay yàgg torop daa bëgg dem gis ngeen heure bi fu mu toll 19h incha allah ba daal di arrêté kon nag ngeen profité rek daal di def li nga xamante ne moom mooy seen i appel képp koo xamante ne sa wërsëg nekk na si rek képp ku woote man dama lay teral du ma bàyyi nga génnee noonu boo ne allo rek teral naa la balaa ngay continuer li ngay wax xanaa loolu neex na ayca mi ngi doonu dañuy daal di ziar ki nga xamante ne moom mooy Khady Makeup moom tam mi ngi nekk fële sa marché Wakaam di def li nga jóge ba Medina ñëw ba fii Wakaam di defaral ñi nga xamante ne moom mooy sama cliente yi am bon yi maa ngi ziar bu baax a baax di joxe numéro téléphone am mu ngi nekk marché Wakaam si suuf numéro téléphone am nekk 76 010 37 58 76 010 37 58 loolu mooy numéro Khady tatouage boo demee marché Wakaam suuf di nga ko fa fekk waaye nee naa kenn du xaadim Xaadim tatouage moom nee naa kenn la si man ndax moom bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul mu ngi may jàppalee nu nekk di ko ziar bu baax a baax ziar madamam ziar ñi nga xamante ne moom mooy élèves yi fa nekk yëpp ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale ki nga xamante ne aussi moom mooy tonton Azo Faye maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax di ko jox wàcc waam tonton Azo maa ngi nii boo ma nee woote dugg rek en direct incha allah allo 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 oui salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi noo def sant yàlla bu baax a baax. maa yaa ngi si jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. Yaraax. Yaraax. waaw tur bi nan la. Moussa Ndiaye. Moussa Yoro Seydou Ndiaye. Yoro Seydou Ndiaye. Ngelu Seydou Ndiaye. waaw Yoro Seydou Ndiaye waaw. Yoro Seydou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndiaye jaata Ndiaye. waaw alhamdulilah. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah mbaa émission bi neex na la. neex na macha allah. mbaa kontaan nga rek. kontaan naa bu baax a baax. sant yàlla maa ngi ziar waa Yaraax yëpp. waaw ñu ngi jëlee ziar bu baax a baax. alhamdulilah naka àjjuma ji. ñu ngi ci kaw rek ñu ngi ci kaw rek. naka foofu mbaa bokk na si ci côté yi gën a xat. waaw fii moom moom dafa xat trop. man moom instant dama bëgg ay xaritu jaaykatu xar. waaw incha allah. parce que ko defee ba mën a am ay xar du dëgg. waaw loolu moom dëgg war nga see wax de pour ñu may ma ay xar waa Yaraax.
waaw waa gis nga mi ngi noonu waaw naka tabaski bi yéen a ngi koy waaj ça va sant bu baax waaw ñu ngi koy waaj ñu ngi waaj ñu ngi ci day waaj moom waajaay boo xam ne moom affaire bi dafa taxaw quoi dafa taxaw dafa kete moom wax dëgg yàlla waaw temps moom dafa xaw waaw temps moom Dakar moom dafa metti moom dëgg la Dakar moom neexul surtout ren moom surtout ren ah waaw surtout ren xar yi côté boobu ay ñaat lañ lay wax noonu xar yi ci ay 300 000 ay 350 bu gën a ndaw 160 du dégg nga wala ñun ñii fii wakaam ñu ngi jooy nee nañ xar bu gën a ndaw mooy kes 170 000 xam nga loolu du yoon waaw non loolu moom du yoon waaw il faut ñu wàññi xar yi ñëpp mën a tabaski billaay waaw moom dafa métti trop loolu mooy yoon wax dëgg yàlla mais yàlla baax na yàlla ñëpp am xaalis ak xartum amiin ak xar xar bi nag mooy priorité yàlla ko ñëpp am amiin incha allahu rabbi amiin ayca mu ngi noonu kontaan naa bu baax si waa Yaraax merci beaucoup jërëjëf ok ayca mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Diatta Ndiaye woote ba fële nga xamante ne moom mooy Yaraax maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ziar waa Yaraax yëpp teg ko si loxoom di ko wax ne ko na ma nuyu waa Yaraax yëpp macha allah comme ni ma ko waxee waa Géej waay ñu ngi fi waa Pikine waa tali bu bees tali bu mag ñoom ñëpp ñu ngi ziar ñëpp ak waa syndicat foofu dama faa yàgg dem syndicat dama fa yàgg dem doon jënd léegi ñàkk na ay gerteex yu kenn xamul mu ngi noonu maa ngi nuyu waa syndicat yëpp bàyyi ma kenn nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa fële comment yëmbal ñoom ñëpp nee naa man ñooy côté boobu man ñooy samay xarit ndax macha allah dañoo am yëg si nit dañoo bëgg nit maa ngi leen ziar ñoom ñëpp ziar aussi waa tànk dégg naa nag tànk wakaam Ngor Yoof daal ñu ko oowee tànk was lañ ko daan oowee was allo allo oui salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si na nga def maa ngi fi rek maa ngi lay ziar delloo ziar mbaa yaa ngi si jàmm ça va maa ngi sant bu baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee wakaam man la Bintu Silla Bintu Silla waaw mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm xam wakaam si fan wakaam Touba wakaam waa dafa mel ni Bintu Silla taa Bintu waaw alhamdulilah maa ngi gis léegi ngay laajte numéro téléphone bi mbaa yaa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm bu baax a baax yow tam mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah maa ngi ñaanal bu baax sa télé bi amin yaa rabbi waaw mu gën si télé yi amin yaa rabbi maa ngi lay encouragé bu baax a baax merci beaucoup kontaan naa nga góorgóorlu bu baax a baax soo góorgóorloo rek da ngay dem incha allah yàlla baax na yal na la yàlla defal jàmm amin ñu bokk ko mais le wér mais le gudd fan amin yaa rabbi suturaal la képp mboom julli amin yaa rabbi waaw gën a yokk télé bi mën a gën a yokk télé bi incha allah yàlla baax na ba ñëpp mën say xaj amin incha allah waaw kontaan naa si yow trop maa la gën a kontaan waaw maa lay remercier bu baax a baax ñoo ko bokk que du bonheur incha allah merci beaucoup ñu bokk ko ñun ñëpp incha allah ayca mbaa sama rakk ji dem na leetu ji waaw dem na dem na waaw kon baax na kontaan mi ngi noonu di dem waaw kon baax na merci yal na yàlla yokk xewal yi bu baax a baax amin yaa rabbi kontaan naa merci beaucoup jaajëf tabin jàmm rek si yow amin incha allah ñu bokk ko merci beaucoup Silla Aïcha mu ngi noonu kooku nekk Tabintu Silla defe naa tur bi ku nekk di gis na ko si Facebook bi saa boo commencé émission rek dafay daal di lekk si Facebook bi def ay commentaire mënoon na leen man dama petit daal mënuma waruma mën a jël temps mais macha allah saa bu ma commencé rek dafay doog jàkkaarloo ak man jël téléphone am boole ak ay message am yu dul jeex maa ngi koy ziar baax a baax di ko jaajëfal di ko ñaan lépp li mu fi ñaan yëpp yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp si barke Seydina Mouhamed amin yaa rabbi yàlla na ko yàlla def Aïcha mu ngi noonu ma nuyuwaat ki nga xamante ne moom mooy Mia Diouf moom mi ngi ba Italie moom day enjoy émission bi macha allah kon allo nee léegi dama ko ne ku ne allo rek ma teral la mu ne kon nee na allo kon yow teral naa la wala maa la may bon bi ma ñëw defal seet la ko léegi wala dañuy bàyyi ba suba ay jërëjëf nuyu naa la bu baax am yaa di xool monsieur ni mu def ziar fi nga nekk waa Italie yëpp bàyyiwuma kenn nee naa képp koo xamante ne mën nga woote rek léegi rek nga daal di woote ndax 19h jot na le temps que ma génnee sama numéro téléphone bi nga xamante ne mooy guroloo bi dëgg neexul ay waay léegi ko jël kan moo jël lii kan moo jël lii kan allo oui allo oui chérie ça va bien maa ngi sant yàlla bu baax naka mu naka sa journée ça va sama journée ça va ça a été dama woote woon pour animatrice waa man la
Khadijatu Ñaaw Wakam. Khadijatu Ñaaw Wakam. waaw Wakam si fan. côté Sénélec bi. côté Sénélec bi Sénélec bi Wakam fële. waaw. ah kooka la Ndeye Khady. waaw. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ça va bien. ça va sant yàlla naka liggéey bi. ça va may nii rek. ah yaa ngi góorgóorlu. waaw yàlla baax na incha allah xëcc bu dakkul rek day daal di dikk bu soobee yàlla. amin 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 incha allah gis nga de bañ a bàyyi rek. waaw gis nga noonu la yàlla baax na. yàlla baax na incha allah. yàlla baax na incha allah bu soobee yàlla yow su ma wàccee rek dinaa la woo. d'accord dama seetaan télé bi nii. waaw waaw ma ne xaaral ma def la si. nga woote naa dem rajo. incha allah dinaa la woo bi def fii pour animatrice. dinaa la woo incha allah. événement tabaski wala. waaw kii. incha allah. amul benn problème allo. d'accord amul benn problème ñoo far incha allah. tur bi naka la. xamoo ma yow Ndeye Khady. kan la voix bi la fa kii. man la magu Fass Sall ak maam Abdou Guy Soor. ah kii man la may ning. non. ça va yaa ngi sant. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah yaa ngi en direct sama émission moo tax ma ne su ma paree léegi su ma wàccee dinaa la woo. soo wàccee incha allah dinaa la woo téléphone comme ça ñu waxtaan. ok amul benn problème maa ngi lay xaar incha allah. ok merci beaucoup. ok t'inquiète ba nekk si jàmm. ok au revoir. Aïcha mu ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy Ndeye Khady ki nga xamante ne moom mooy xaritu Samba Bathily Diallo monsieur le maire ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit di ko jox wàcc waaye moom Samba Bathily Diallo nekkoon fi maire Wakam def fi li ko waroon yëpp macha allah di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla dëgëral ko daal di ko waxaat rek que ne yemul fii daal day dem di dem parce que moom xale yee ko bëggal boppam muy Samba Bathily Diallo ñu ngi koy ziar baax a baax ziar ay madamam yëpp bàyyi ñu kenn macha allah Aïcha da ngeen daal di woote parce que 19h jot na 19h jot na balaa 30 dinaa wàcc sama plateau incha allah kon balaa boobu ngeen daal di profité rek daal di def li nga xamante ne moom mooy seen appel ñu xool ñu xool parce que sama bon yi des na bon yaa ngi nii des na yor naa fi yeneen 4 ak ñaar yi muy ñaata 6 ak sama benn dàllu carax Aïcha mu ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal di woote léegi ndax aw ma benn temps damaa xaw a yaakaar damay préparé ji comme yéen Aïcha ngeen daal di profité def appel yi loo leen dugg rek doyul loo leen dugg doyul ndax man dama leen di xaar ba ngeen dugg ba booy jeex may door a génn mais dimbali leen ma rek balaa edemi incha allah dama war a wàcc plateau bi maa ngi nii en attendant di xool li nga xamante ne mooy sama numéro téléphone bi ma nar a may lii ay lii allo. allo. oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. man la Bintu Silla man maa duggaat. taa Bintu kay. taa Bintu moo duggaat. taa Bintu maa ngi lay ziyaaraat bu baax. bëgg fansam bii rek man ko bëgg fansam bii rek. billaay maa la raw yàlla xam na ko. loo def rek ma dugal si sama loxo macha allah. billaay ñoo far yow. xam nga loo dox rek ma dugal si sama loxo macha allah. incha allah yàlla baax na yow xam naa nag maa bëgg waaye maa la raw fuuf. jàmm rek si yow ma ne ko jàmm rek si yow. incha allah yàlla baax na nañ ko bokk ñu. góorgóorlu rek ma ne ko góorgóorlu rek léppay baax. incha allah bu neexee yàlla. kontaan si yow ma ne ko kontaan si yow. bilaay maa la gën a kontaan taa Bintu. di la ñaanal que du bonheur incha allah. amiin yaa rabbi. nga toog ba am sa télé bopp. amiin waay amiin yaa rabbi. yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def. amiin incha allah yàlla baax na. man dama bëgg nit ku am jom man dama bëgg am nit ku am jom te dama lay sawar encouragé. dëgg la macha allah. maa ngi ñaanal bu baax borom télé bi. dëgg la. waaw mu yokk ba yëg ko. amiin yaa rabbi mu yokk ba yëg ko macha allah. amiin yaa rabbi. jàmm rek macha allah. merci beaucoup yow damaa kontaan si yow. merci ndax mënoon nga ne waruma mën a yóbbu sa temps mais saa moo commencé yaa ngi toog am jàkkaarloo ak man boole ak say commentaire maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax loolu mooy yoon waaw man ko loolu mooy yoon di la partager fu bëgg nit ñi xam la sax bu baax a baax. waaw kay mi ngi noonu loo mën partager. yaa ngi gis partager maa ngi yaa ngi gis partager. gis naa partage bu baax a baax. waaw su ma paree damay gis ay 200 et quelques partages. waaw macha allah wala ko macha allah. mi ngi noonu maa leen jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. jaajëf waay merci jërëjëf Aïcha man nag bu yàggee ma daal di jël lii nag daal di koy may sama tata bi man nag maa ngi commencé di kii di xam nga man su ma daanoo damay may rek boo leen gaawul nag si numéro boobu ngeen di seet waaw bu fi tata kii woote waatee moom du baax Aïcha Mia Diouf maa ngi gis kër yi nga def mais yow wala dangaa tabaskise mais yaa booy dangaa tabaskise xoolal bindal ma ko fii ma xool booy dangaa tabaskise boo tabaskisee rek ma daal di ñëw fekk si la foofu man nag damay ñaan ndawaleel tabaski bi moom dinaa wàcc si terrain mais damay ñaani ndawaleel na leer bu ma ko wax ne benn nit rek nga toog di ma xool damay ñaan ndawaleel
ayca mu ngi noonu defe naa ne sama numéro téléphone bi nga xamante ne moom lañ doon seet allo. allo. oui. allo. allo oui. maa duggaat ci sama fan waat. waaw appel yi waaw na bëri lu mu bëri rek. waaw maa duggaat ci sama fan waat. yow man maa la dig en direct. bëgg la rek te yàlla tax maa ko bëgg la rek te yàlla tax. maa la dig en direct incha allah man ma bala buñ ne suba tabaski. waaw incha allah dinaa la woo dinaa la ko sa ensemble maa la koy may man à ma personne. incha allah ok incha allah. yow kontaan na rek ma kontaan. kontaan naa trop. incha allah kontaan naa trop. yàlla baax na incha allah. di la ñaanal bu baax nga toog ba fekk sa njëriñu njaboot. amiin yaa rabbi waay. xewal li gën a yokk macha allah. amiin waay amiin. jàmm rek ci yow. man ko jàmm rek ci yow macha allah macha allah. billaay amiin yaa rabbi yàlla baax na. laf cet man ko laf cet. waaw loo mën si cet ñaanal. waaw laf cet rek macha allah man ko laf cet rek macha allah. incha allah. kontaan naa bu baax kontaan naa merci beaucoup. ayca mu ngi noonu man sama tata bi daf maa bëggal boppam rek mais dinaa ko wan nekk maa ko raw bés mu wàccee këram dina xam ne lépp dëgg la ayca mu ngi noonu Mia Diouf waaw Mia fu may ñëw ngi def tabaski dama bëgg mu leer fii wala fële parce que man bu dee fële la man ngeen ma yónnee kii wu tabaski bi amul problème Mia instant man léttooguma nii amaguma tegaguma sil amaguma daal bu fekkee man nga ma dimbali si loolu rek nga dimbali ma si rek wala bu fekkee man nga ma kii benn téléspectateur pour ñu watu rek wala ñu coiffé wu rek nga daal di koy def Mia man fu ma ñëw tabaski see foofu il faut nga yónnee ma paas ma mayee si allo. allo. allo oui salaamaaleykum. allo. allo oui salaamaaleykum. ça va ci loolu yaa ngi jàmm. ça va sant. dugal ma jëbi sama bi mu gaaw waay. kooku ala Kara la de. waaw. waaye Kara kontaan naa de. sama xol sedd na dugal ma yëngal kii. sama xol sedd na. ñoo far. mbaa yaa ngi si jàmm. sant bu wér. naka liggéey bi. alhamdulilah. naka waa Bandaw su ñëpp a ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm waaye. alhamdulilah ana xar mi Kara. amaguma. Kara amagoo xar. déedéet. man du ma takka Mara indil la ko nii. est-ce que du ma takka Mara indil la ko. defal loolu. bëgg nga. dinaa la ko indil su ma wàccee incha allah. allo oui Kara. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant yàlla Kara namoon naa la rek namu sa voix. waaw fii la wulee ñaay léegi laa taal télé bi gis ko nii muy cons baay wala. gis nga nii xoolal démb boo xam nga ki démb am na ko woote ma naa ay yow Kara xanaa Kara la ko woote ma ne ndax Kara nga ne ma du moom kon yàkkamti woon naa sa appel. barki yàlla xaw mu ni fii pourtant maa ngi doon seetaan seen bi temps mu teg ay film yi nag ma ne waa mais seen bu seen bi seenu jàmm la de. léegi da yaa ngi ci biir di doxal ah. waaw boobu maa ngi si biir waaw mais sinon lépp jàmm. sant yàlla alhamdulilah naka liggéey la baay barki yàlla bilaay maa la raw. keroog yaa ngi ma rob mais xaw ma woon sax li nga doon wax boobu. gis nga nii man de maa doon woo noonu si kalandoo bi. waaw gis nga mais may dawal kalandoo ba may déggu si kalandoo yi di fay 100 francs ba léegi xam nga du yoon. waaw gis nga loolu war naa mën a am daatin. waaw gis nga loolu mooy yoon. doy na waar. mais moom pareeru or bi rafet na de nu mu demee nii pour kan la pour man wala. pareeru bi xoola numéro yi oote de laay xool ni numéro yi oote. mënul weesu man xam nga ma yow xam nga ne moom su ma amee numéro bi damay dugg tout le temps loolu xam nga ko yow. waaw yow numéro baa nga ko dinaa la xaar chaque jour. kon joolu ci kanam yow 17h ba 19h max yow. waaw gis nga ko. incha allah Kara kontaan naa de. Aïcha mu ngi noonu moom di Kara ku ne xam na ko depuis OTV ba léegi moom dafa bëgg doomu Wakaam buy ñafe macha allah ni mu ko defee si man noonu la koy defee si ñoom tonton Moussa di ko defee si ñoom Jaga ñoom ñëpp ma leen di nuyu bu baax a baax ñooñu nga xamante ne samay xarit lañ macha allah di ko ziar bu baax a baax moom tam man xamoon naa ne un jour viendra Kara dina woote ndax dina ma wër Aïcha mu ngi noonu que du bonheur incha allah maa la bëgg pire kontaan si yow mi sama yaay Bintu mi duggoon léegi maa ngi koy ziar allo. allo. oui. maa duggaat macha allah. yow moom. yow moom waxuma la cadeau rek waaye lu raw cadeau ngay am. maa duggaat macha allah. incha allah yàlla baax na yow moom il faut ma ñëw bu ñu la suba la moom xaar ma rek dinaa la seet si. incha allah wala incha allah bëgg rek nga kontaan incha allah. jàmm rek si yow macha allah wala jàmm rek si yow macha allah. yàlla baax na bi ngay am mooy dàq bi. waaw macha allah. yow xoolal jarul sax ngay woote waat di yàq sa crédit bi ngay am mooy dàq bi déggoo li ma wax. macha allah macha allah. bu dàq bi laa lay wutal incha allah. macha allah merci. yow ñoo far merci beaucoup kontaan naa.
Aïcha mu ngi noonu sama yaay ji moom du sonn du taay waaye yàlla baax na yàlla baax na mu ngi commenté léegi pareeguma liir ba sam sax mu daal di woote amaat naa fi nee naa la ay bon mu ngi nii am naa 4 ak ñaari muy 5 ak sama benn peeru daal la ngeen daal di gaaw heure bi muy gën a dem rek damaa yàkkam ci nee naa ne aw ma temps ndax damay préparé yu comme yéen il faut ngeen gaaw dugg balaa 19h30 comme ça ñu daal di teralante rek li nga xamante ne aussi moom moo fi nekk muy sama parure bi nee naa ki nga xamante ne moom moo woote ëppale lu mu woote moom laa koy jox incha allah dañuy daal trier numéro bi rek ma daal di jël ki nekk si ligne bi allo. allo. allo oui. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi dëkk Gisoor. yaa ngi dëkk Gisoor. noo tudd. maa ngi woo Ndiém Gueye Birane ñàkk Gueye Birane man. kooku sama rakk la. mbaa ngi nii. su loole. yaa ngi si jàmm maaraale nga bàyyi ci tur maa bi may woote nee na. jarul may wax. dégg nga man la Ndiém Gueye Birane ñàkk Gueye Birane ba mu bëri doole. waaw gis nga dafa leer. nee na maaraale dañ laa may crédit. allo. dégg nga maaraane rek laa may crédit xam nga yéen boo leen woote wu sax man dama leen di jox macha allah yéen man yéen laa am bu dul yéen xam naa ne man duma def dara sama yaay mi ngi commenté ba léegi ñee ne jàmmale si télé bi waaye man tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax Gaye Ndioro dafa leer yow mi nga xamante ne yow laa bàyyil may mu ndaw di bàyyil ngóone woon mu ndaw ñu daal dafa ba mu baax bi ñu xëyee ñooy def lépp macha allah maa ngi lay ziar bu baax xawlal maa daa xëccee ma lii ba mu ñëw dama bëgg lii il faut nga xëccal ma ko ba mu fës ñu xam ne li du ay caaxaan plaqué en or laa leen tegal te dinaa jël ki nga xamante ne moom moo ko gagné léegi dinaa dugg sama biir numéro téléphone ki nga xamante ne ëppalee lu mu woote ma daal di koy jël rek daal di koy teralee li nga xamante ne moom mooy ensemble bii ma yore nii defe naa li du yóbbu du furi kenn du ko ñambaas garanti la ay ca ma jël ki nekk si ligne bi allo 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 ay ca kooku dem na duggaat leen Mia Diouf Diagne Mia nee na moom mooy envoyé billet waaw ayca mu ngi neex de Mia est-ce que doo ma ñamal tuuti si léegi mooy envoyé billet bi est-ce que doo ma si ñamal tuuti rek man see may téléspectateurs yi allo. allo oui. allo oui allo. waa allo. allo. ayca baaxul allo. ayca boo mënee wàññi télé bi tuuti rek ñu daal di mën a déggante nee naa xaw ma kan moo fi nekk numéro bi seetal leen ma ko. ana ki war a nangu lii ana ki war a nangu lii allo. allo. waaw noo def. ça va bien sant yaa booy. ça va bien sa tey baas bu baax maa lay ziar. gis nga maa lay delloo ziar maa kontaan nga si émission bi. kontaan naa ci émission bi parce que tey baas ma daaneel ma. tey baas bi la daaneel. waaw ma wëndeel wala jaru ko booba léegi maa ngi insisté dugg ma fekk ligne bi saturé. day saturé parce que ñi dañ ma pari or bi laa bëgg pari or bi nga nar a joxe tey moom bëgg naa ci moom man la Fatou bi nekk si bitigu ci arrêt bi bitigu naan. waaw bitigu naan Fatou. waaw xam nga bii nii dañuy xool ki nga xamante ne moo ëpp lu mu woote. pari or bi moom. ki ëpp lu mu woote. waaw numéro bi la ñuy génnee nii léegi ñu woo ko en direct mën na nekk yow mën na nekk keneen ça dépend. yàlla doon man. amiin waay. ça va bien sama maquillage rafet na. merci beaucoup Binta moo fi jaar. ça va bien. ça va sant naka foofu. booba léegi maa ngi seetaan ci ñuy fii naka adekaar ba mbaa bouché wul rek. xanaa di kontaan ci émission bi rek. alhamdulilah. di la ñaanal yokk ba yëg ko rek. amiin yaa rabbi maa defaree nga sa bopp. tey ñuy dugg tey ne leen kontaan naa lu bari sax. ñu ko bëggee dañuy solidarité ñun waa Wakaam. waaw kay xam nga. kay ñu woote lépp doon benn. macha allah dëgg la macha allah. maa ngi fii ca Touba Wakaam moom arrêt bitigu naar bi. waaw maa defaree nga sa bon bi ba pare. non demaguma. doo dem balaa muy gën a saturé. waaw xam naa ne xaar ba suba incha allah. suba waaw d'accord boo demee dinañ la ko defaral dégg nga incha allah. waaw mais kontaan naa trop. maa la gën a kontaan vraiment. léegi ne ko kii bi yàlla na doon man dégg nga. waaw nee na yàlla na doon moom amiin ok. allez merci beaucoup. ok merci.
allez bye. bye Aïcha mu ngi noonu nee naa la ngeen daal di profito ngeen daal di trop joli macha allah sama yaay mi ngi commenté ne trop joli waaye xamal ne bi nga nar a am moo dàq bi damay daal di wax rek en attendant ñu seetama sama numéro bi nga xamante ne moom laa war a woo ay guroloo bi daal di génn ay lii te kii ki koy gagné dama koy wax ne que mu jël léegi clando ñëw fekk ma fii si télévision mu taxaw fi jëlee ma ko en direct incha allah. loolu laay def ki ko gagné daal dama ko na préparé na ku nekk préparé fa nga nekk te xam ne mën nañ laa woo allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. damaa bëgg dugg ci émission bi. waaw yaa ngi en direct ak Mayna. ok. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee madame Sène. madame Sène. naka mu. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. naka waa Comico. ay ñu nga fi ñu si jàmm bu baax. ana bébé maman. waaye li nga sañse lan la. waa gis nga Lisa dee fi jaar Lisa. ay ñëw. ñaf. yaa ngi si. amul baale dañuy. waaw nga bëggee. mi ngi noonu ça va. yaa ngi ça va bien. naka ngoon gi. yaa ngi am jàmm bu baax. alhamdulilah. ci affaire yi laa bëgg de. yow kay am nga ba pare yow mën ngaa couper rek te dugg sa kër su ma paree léegi naa la woo. ok incha allah yow xam nga ma rek yow. waaw. waaw kon jeex na. merci beaucoup. ok ñoo far. ciao ciao. ciao ciao. ok. Aïcha mu ngi noonu nee naa leen képp koo xamante ne rek mën nga woote balaa 18h30 ngeen daal di jël li nga xamante ne moom mooy bon yi fi nekk ngeen daal di koy jël ba pare aussi en attendant ñu may xoolal sama numéro téléphone ki nga xamante ne moom moo gagné parole bii nee naa ku nekk rek ku fi oote woon rek mën nga sol yére nga toog te xaar mën na am ñu woo la bu ñu la woowee nga xam ne affaire bi du jël temps da ngay daal di daw léegi ñëw fekk ma sama plateau ma teg la fi en direct daal di la jox li nga xamante ne mooy sa gagnant ñu daal di koy takkalante rek si beeli si mbégte ak contentement Aïcha mu ngi noonu ma jëlaa keneen ki nekk ci ligne bi allo allo allo. oui. waaw ça va. ça va bien. alhamdulilah. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waa. noo tudd ak foo ñuy woowee. maa ngi dëkk Wakaam. Wakaam si fan. Sinca. Sinca. waaw. tur bi nan la. Ndeye Rama. Ndeye Rama. waaw. maa ngi lay ziar naka waa Sinca Njaayeen la waaw waaw waa Njaayeen wala waa du benn la Sinca ak Njaayeen du benn la. waaw. maa ngi leen si jàmm. li nga si jàmm bu baax alhamdulilah. mbaa kontaan nga si émission bi. waaw waaw kontaan naa trop moo tax ma. yaa ngi koy suivre chaque jour. maa ngi koy suivre chaque jour. waaw waxal ma dama lay yóbbante si Njaayeen si madame Diallo xam nga Ñaaku Njaay. kan si. Ñaaku Njaay xam nga ko ak Mari. Ñaaku Njaay waa xam naa. non Ñaaku Njaay ñaaxu. Ñaaku Njaay waa xam naa. madame Diallo ak Mari. te muy sëy. waaw sëy Njaay. Mbay Diallo waaw jabar Mbay Diallo yooyu. waaw waaw. dama la yóbbante si ñoom boo demee ne leen may naa nee na. waaw nga wan leen fi nga xamante ne fa laa nekk ñu ngi may wër boobu ba léegi. waaw kay mi ngi noonu. waaw baax na. noo def maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. noo dundee ngoon gi ak tabaski bi yéen a ngi wàcc. waaw ñu ngi waaj. gis nga li ma yor nii. wala ñu ngi waaj. yaa ngi jàkkaarloo li ma yor. waaw. bon la bon wusil ongle ak tatouage make up. make up man na yooyu la ay yaay xool loolu rek. kontaan si émission bi daal moo tax ma lay nga oote. waaw kay man tam kontaan moo tax ma lay may amoo rakk wala ku mën a def lii. amoo rakk bu jigéen bu tol comme man. rakk bu jigéen. waaw. man maay caat. yow caat war ngaa mën a def lii yow tamit. waaw dinaa dem make up waaw xoolal dama lay jox nga make up def sa cils ak sa ongle bu dee da nga koy def. waaw xama def pour yànjal si bi daal. waaw pour yanjal affaire yi daal yaa ma gën a xam bee def belli. waaw. mu ngi noonu may naa la bon bi dégg nga su ma wàccee léegi dinaa la woo incha allah. waaw baax la. waaw merci beaucoup. waaw ok kontaan naa. ok merci jaajëf. ok ciao merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu nee naa la ngeen def comme ñoom rek daal di woote ndax 30 lee mu jot ana sama numéro
ak sama téléphone bi ma koy woowee jox leen ma ko fii ma daal di génne sama numéro bi nga xam ne moom moo gagné lii ma teg sama kanam nii di yow looy wax loo wax allo loo wax Aïcha ma teg clip daal di ñëwaat léegi ci plateau bi le temps que ñu xool sama numéro ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo war a woote ku ci woote damay dagg sama clip daal di lay jël ay ka ñu dem zaman nga si wàllu baay génnoo giru awliya Cheikh al Bunana Aidara ci wàllu baay xutbu zaman nga si wàllu yaay xawsu zaman nga si wàllu baay génnoo giru awliya Cheikh al Bunana Aidara ci wàllu baay ay daraay xutbu zaman nga si wàllu yaay xawsu zaman nga si wàllu baay génnoo giru awliya Cheikh al Bunana Aidara ci wàllu baay ñun xaadir yi war na noo sant yàlla lool te xam ne li ñu am toolu saa di bokku ca ne war di bay ba dee ci wàllu baay ay taraay sunu xalifa général bi Cheikh al Bunana jërëjëfe lañu lay wax yow doon nay saa di boo ci wàllu baay si àdduna si la buumu jaam ñu dog kon niñ naan yaay chant de l'humanité loolu dëgg la yow Cheikh na Cheikh Sadou Labi looloo waral Cheikh turaat naan asaluhu bi sini saada wa aynuhu uluma wal ibada wa daalihi dunuba wa diini qawi summa bi baa'i bahaa wa bil azam kon Cheikh na Cheikh Sadou bu do moroomu gaañi looloo waral ma naan sët day dono doom day nuru Sadul Abi doon nga sa maam Seyduna Muhammad si wàllu baay kon yastaatu fi kulli sana ay saatana Cheikh na Cheikh Sadul Abi yàlla nangu na sa ñaan gi loolu yàgg na nga naan yaa rabbana bizil hilaal shahru siyaami wal qisaal wasi lana risqal xalaal yasdaadu fi kulli sana Cheikh Saad bu yemul foofu mi nga naan waxfir li kulli zaa'iri lana yazur fi shahri sawmi kallati faaqa duhur Cheikh na Cheikh Sadou Labi 1917 nga génn àdduna ba 1948 sa doom sa caat ma sa dernier xalifa Cheikh Talibou yow moo woote ziyaar bi kon yow mi di waaj di ñëw nim jaat bul xel ñaar mu ne sa ñaan nangu na loolu yàgg na Cheikh na Cheikh Sadou Labi du moroomu gaañi looloo tax ma naan sët day doon na maamam doom day nuru baayam Sadou Labi doon nga sa maam Seyduna Muhammad ci wàllu baay ay dara sa liggéey de rafet na loole sa liggéey de rafet na loole
allo allo. allo. salaamaaleykum. maa duggaat man la Bintu Silla. yaay kontaan naa. maa duggaat moom macha allah. kontaan naa bu baax nee naa yow boo woote wu sax dama lay jox. jàmm rek man ka jàmm rek. kon jeex na incha allah. yow ñoo far su ma wàccee incha allah dinaa la woo bu soobee yàlla. ok merci. merci beaucoup kontaan naa. merci beaucoup. jërëjëf ba léegi mu ngi si Facebook bi di envoyé ay këram yu bëri ay macha allah am pagaay maa ngi koy ziar bu baax a baax sama yaay ji nga xamante ne moom moo woote. waaye dafa am nag lu am instant bi dama toll si cëppandaw ji le temps que ma woo ki nga xamante ne mooy sama gagnante ma daal di jël li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone yi may leen li bon yi nga xamante ne moom moo fi des mais bii allo allo allo. ayca dañ may daal di may tuuti rek ma daal di woo ki nga xamante ne moom mooy sama gagnante nee naa ku fi oote woon rek baye boo préparé toog ndax su may la ñëwal rek baye boo jël kalandoo course mu indi la assemblée incha allah allo allo. allo waa. oui salaamaaleykum oui. man la Ka maa duggaat. yow coupé. maa yaa ngi si jàmm. Aïcha mu ngi noonu damay daal di jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk en attendant ma joxe sama bon yi nga xamante ne moom laa fi am mu ngi noonu damay allo allo. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. maa ngi ziar. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. Wakaam. Wakaam. Wakaam si fan. waaw. si fan. côté Batrin rek. Batrin bi maa ngi lay ziar. ok yal na yàlla nangu. mbaa yaa ngi si jàmm. di sant bu baax fa wallaay. naka ngoon gi. ñu ngi nii rek. noo gisee émission bi mbaa neex na la. waaw macha allah. maa toogoon nii doon wéer rek. dëgg la. yaakaar naa moom mu jàpp ko. dëgg la dëgg la alhamdulilah. waaw bu ma fàtte si wirde bi nga ñaanale mu bu baax dégg nga. incha allah incha allah bu neexee yàlla. waaw bu soobee yàlla kontaan naa bu baax. amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbi yàlla fay leen yéen tam. am na solo trop. waaw dëgg la. dëgg la. allo. allo oui maa ngi lay dégg. waaw kay ma ne dama toog di wér rek jàkkaarloo fii ma ne xaaral. nga woote. kontaan naa si bu baax a baax. di la wax ne bu ma fàtte si ñaan de ma fasaaleel bu baax incha allah. kontaan naa bu baax jërëjëf. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu macha allah nee naa ñun yéen la ñu am moo tax bu ñu toogee di def émission sax dañu daal di doyal si li nga xamante ne moom la ñuy def nee naa dese naa fi li nga xamante ne moom mooy 6 bon dama koy daal di may ak benn dàll boo leen gaawul rek ma daal di clôturer li nga xamante ne tey laay def clôture émission bi képp koo xamante ne mën nga woote rek nga daal di woote ñu def li nga xamante ne moom mooy jox la bon yi fi nekk le temps que ma oo ki nga xamante ne moom mooy sama gagnante kenn xamul nag dañuy daal di woote rek ñu xool kan la su ko defee ñu daal di koy woo léegi bu mënee ñëw si télé bi rek ñu daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy ensemble am bi mu fi gagné damay daal di woote léegi ku ma woo rek ne la nga ñëw rek baye boo rek nga daal di ñëw léegi ku ñëw ba si assemblée bi si jumaa ji rek incha allah di nga daal di xam bërëb bi xaama woo sama appel ma def appel bi xool kan la ay ka ñu woo kuy gagné ensemble bi ñu xool kan la allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi si jàmm. ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. man la Mayna borom Mayna show. Mayna nu mu demee. Jama TV moo lay woo. waaw. di la wax ne yaa ngi jàkkaarloo ak sa télé. waaw maa ngi jàkkaarloo ak télé bi di leen xool. waaw kay damaa bëgg nag nga xam ne li nga xamante ne moo fi am yaa ko gagné. yaa gagné ensemble bi. macha allah. nga xool ne appel yëpp yaa si ëppale appel. maa ngi fi Touba Wakaam. yaa ngi Touba Wakaam boo mënee ñëw léegi assemblée. fan laa war a ñëw foofu.
assemblée si jumaa ji. fanti. assemblée si jumaa ji. assemblée si jumaa ji ah. waaw boo rombee jumaa ji am na benn arrêt-car booy seen sa droite. waaw taxawal foofu rek nga woote si numéro bi incha allah dinañ la xool. waaw incha allah wala boo ñëwee ba si jumaa ji rek nga taxaw nga woote léegi balaa ma wàcc plateau bi dégg nga. incha allah ok jërëjëf waaw ñoo la gën a kontaan. ok maa ngi ñëw léegi. waa gaawantul gaaw. ok merci. maa kontaan nga de sa xol sedd na. sedd bu baax comme sedd na bu baax dafa sedd ba mun maa wax. kon jeex na kon maa ngi lay xaar. ok. ay co mi ngi noonu. tukulóor yi kontaan nañ. waaw kontaan nañ ay ka nañ fecc gaaw. dëgg la tukulóor yi kontaan. ak kay. tukulóor yi ñoo kontaan. ay co mi ngi noonu comme kontaan léegi ngeen baax na ñu ngi lay xaar léegi balaa mi wàcc plateau bi incha allah. ayca mu ngi noonu nee naa leen képp koo xamante ne rek woote nga te nee naa du ma pareex yéen de toute façon appel yi buy gën a bëri rek incha allah su ma fi indi ay cadeau rek ñi nga xamante ne ñoo fi ëpp li ñuy woote rek lañ koy daal di jox ñu de tànk ñu xaar ki nga xamante ne moom mooy ndaw siñ fi woo léegi rek tudd Aram ñu xaar ko rek mu daal di ñëw bu ñëwee léegi incha allah daal di jël li nga xamante ne moom la fi gagné sama yaay mu ngi lay félicité bu baax a baax moom bosam maa ngi mbëkkëram fekk ko fa daal di ko koy jox sama yaay Bintu Silla maa ngi koy ziar bu baax a baax di wax ne ba léegi mën ngeen continuer woote ndax booy yi ñu ngi fi ba pare aussi am na ay yeneen surprise yu ñu leen dencal incha allah bu may naa show ñëwaatee rek di ngeen gis mu ñëwaat ak doole nee naa été la ñu nekk te été bi ku ne rek bëgg na see gis sa bopp di leen di woote allo salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum waaw kay mën naa am numéro bi de numéro bi waaw moo nekk nii sama numéro téléphone waaw léegi bul coupé nga jox la ko si suuf bul coupé nga jox la ko si suuf bul coupé dinañ la ko jox si suuf léegi ok ayca mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee rek nee naa leen émission bi yéen a ko moom dama leen fi toogal rek mu ngi noonu ayca boo leen ma ko mën a joxal sama numéro téléphone da ngeen joxal ma ko incha allah kenn xamul mën na joxe xar mën na maye li nga xamante ne moom mooy yi ma war a maye fii lu ne mën naa am ayca mu ngi noonu nee naa képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre rek bëgg ñu jàppale ñu ngi fii nga xamante ne man maa ngi wakaam tudd may naa nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga ñu dimbali rek nga daal di may woo sama numéro boobu ñu daal di joxe pourquoi pas am na ñoo xamante ne soxla nañ pomme de terre soxla soble ñii soxla xaalis soxla jënd lu nekk ku si mën a jàpp rek nga daal di siy jàpp nee naa fii incha allah rabi pourquoi pas mën naa dem ba di fi maye kër mbaa ma dem ba di fi maye ay oto wala ay 500000 xi 300000 yàlla mën na ko yàlla na ko def te incha allah rabi tant que maa ngi nekk ànd ak sama sago incha allah ni lañuy àndandoowee ci def li nga xamante ne rek moom moo fi nekk ay ki damay daal di xoolaat ñi nga xamante ne moom mooy Maodo Niang moom mi ngi nekk marché Wakaam nee naa bi mu commencé émission ba léegi mu ngi jàpp si li nga xamante ne moom mooy liggéey bi moom mooy Maodo Ndiaye mu ngi nekk fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam numéro téléphone am nekk 77 316 16 04 Maodo Ndiaye marché Wakaam waa kër Maam Baye Niass ñu ngi foofu sa marché ba di jaay ay dàll yu rafet ay dàll yu baax dàlli góor jigéen mag ndaw loo soxla am na fa boo fa demee rek sa xol dina daal di sedd te dina la boo jëndee dàll aussi boo bëggee ñu livré la ko ba sa biir kër nga daal di woote 77 316 16 04 incha allah mu ngi noonu ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika moom tam jàpp na si liggéey bu baax a baax moom tam mu ngi nekk marché Wakaam borom Jamal accessoire ñu daal di koy ziar bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si takkaay yu baax yi rek da ngay dem marché Wakaam seeti gi Nafika borom Jamal accessoire numéro téléphone mu ngi nekk 77 353 33 26 kooku mooy Nafi ki nga xamante ne aussi moom mooy Xaadim tatouage moom tam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax mu ngi nekk marché Wakaam si kaw nee naa lépp loo xamante ne bëgg na ko rek da koy daal di def numéro téléphone am nekk 77 484 54 92 allo. oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi nii rek. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. Rama Seen. Rama Seen. waaw si kooku sama xarit la. kii sama rakk la sama xol sedd na. sama xol la gën a sedd. sama gi di tërëlëri rek xanaa di nga ma mere de yow waroo woon sax woote. yow kenn du la mere jot moo amul. ay yow billaay comprendre ma yàlla xam na ko rus naa sax. yow ku la mere tooñ la. billaay rus naa yàlla xam na ko. bul mos a rus. maa yaa si jàmm waa gis nga bés bu ay bàyyi yàlla baax na xam nga wax day catu wax baaxul. nañ def patak organisé rek. di gis nga noonu xam nga lu may defal. dama lay yóbbu ñu defaral la ongle defal nga ongle yeex yooyu pour tabaski bi préparé nga. laalaguma loolu. an sa gi defal defar nga ko ba pare.
laalaguma ci leen. andi ko kër ga léegi ma jox la sa bon jëlaale sa greffage yóbbu ko nga daal dem ñu defaral la. Baadu. xanaa du maa riche. yaa riche ba mu neex. mu ngi noonu ayca yow jàppal ne bëgguma laa tee si ligne bi lu yàgg. ok jàppal ne am nga fi bon de ongle ak cils ak tatouage. incha allah ñu daal di defaraat sa greffage nga indaale ko booy ñëw ñu defal la ko ba mu baax. def nga lépp. nuyu naa waa Tëngéej yëpp macha allah. incha allah ayca mi ngi noonu kooku mooy Rama chéri maam Thierno ñu koy gën ko am xam si Amath Sylla ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam nuyu première dame ki nga xamante ne moom mooy Aminata Dabo ñoo bokkoon classe moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu suñu waa groupe boobu nga xamante ne ñoo bokkoon classe yëpp ma nuyu leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay ayca mi ngi noonu maa ngi nekkoon si ki nga xamante ne moom mooy Xaadim dem leen marché Wakaam si kaw boo leen demee moom itam da ngeen ko fa fekk mu defal leen tatouage yu leen neex ak cils ak ongle da koy def ba mu baax original bi da koy def lépp da koy def numéro téléphone mu ngi nekk 77 484 54 92 ki nga xamante ne aussi moom mooy Binta man su may wax si moom damay kontaan ndax macha allah tey maquillage bi ñëpp ñu ngi apprécier moom moo fa jaar moom Binta borom cité Asecna maa ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla ku ouverte la koo xamante ne yéene na ma lépp su ma demee salon damay defal ay tànk samay weewi tànk loxo daxas bopp lu ne dina ko def lu nekk wax dëgg yàlla te du ma ko jox dërëm moom mënoon na ne soo ñëwee bopp laay defal ak kanam nga dem mais su ma ñëwee lépp lu nga xamante ne bëgg naa ko rek da siy dox maa ngi ko ziar bu baax a baax moom Binta di wax ne képp koo xamante ne am nga bëgg nga defal sa bopp wala nga bëgg maquillage bu simple wala nga bëgg ay ongle original yeeg yëpp da koy defar mu ngi fii cité Asecna numéro téléphone nekk 78 282 73 45 kooku mooy Binta ngeen daal di ko fekk salon am rek mu daal di leen defar ba mu baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Betty borom salon en face maire Wakaam kooku mooy Betty moom itam may na fi ñaari bon incha allahu rabbi benn bi defe naa moom la Rama jël léegi di ngeen dem si Betty incha allah mu defaral leen ko mu ngi moom tamit en face maire Wakaam moom itamit mu nekk ku baax wax dëgg yàlla Betty numéro téléphone am Aïcha ma daal di génnee fii numéro téléphone Betty ñoom itam ñu jàppale ma lool jàpp samay combat lool wax dëgg yàlla ñu nekk ñu baax ñoo xamante ne bañal ñu ma dara Betty numéro téléphone mi ngi nekk 77 363 55 42 77 363 55 42 loolu mooy numéro Betty képp koo xamante ne bëgg nga defaru aussi tabaski bi ndax nee naa salon yëpp dinañ am li nga xamante ne moom mooy xat ndax salon yi dina xat ñëpp dañuy daal di bëgg defaru mu ngi noonu ayca dañuy daal di jàllaate bu dee amaat na appel lekk ñu daal di dem jërëji ñi nga xamante ne ñoo nekkaat si ligne bi en attendant sama gagnante bi di ñëw nee naa bon yaa ngi fi am na dese naa fi beneen bon ak yeneen carte képp ku woote rek di nga am si bon yi am naa aussi dàll boo xamante ne maa ngi koy maye te tey laa ko nar a maye képp koo xamante ne bëgg nga si rek woo ma léegi boo ne allo rek ma daal di lay jox li nga xamante ne moom mooy dàll yi ki nga xamante ne aussi moom mooy Vicky Hair mu ngi fii marché salañ moom itam jàpp na si lool may nañu ñaari bon ongle mu ngi nii fii mais moom nee na buñ tabaskee ba pare incha allah rek lay mën a di defar loolu ndax instant bi dafa xat ku ko jël rek da ngay bàyyi ba tabaski passé incha allah ñu daal la koy defar allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va soxna si. ça va bien yaa ngi si jàmm. waa si bon yi laa bëgg nu may def ba am si. tur bi ak fooy wootee. Wakaam. Wakaam. waaw. Wakaam si fan. Wakaam Gisoox. Gisoox noo tudd. bàyyi ma lépp tur bi rek. non booy ñaan bon dangay wax sa tur tamit ndax ñu xam yow tamit yow la kan. man la Ndeye Xebi. yow la Xadi. yow la. Sista Xadi. Sista Xadi. waaw. kuy Sista Xadi. Sista Xadi Wakaam. Sista Xadi Wakaam. waaw. Sista Xadi may naa la bon ongle ak cils dégg nga. may naa la bon ongle ak cils dégg nga. d'accord. waaw may naa la bon yàlla fay. amiin yaa rabbi mi ngi nii may naa la bon ongle. yàlla jëmale la fi nga jëm. amiin yaa rabbi. foo jublu yàlla la fa yàlla jub. amiin yaa rabbi ndey xëri. ayca ñoo far ñun ñëpp. amiin nan lay def ba jot si. incha allah dinaa la woo su ma wàccee léegi incha allah. d'accord amul benn problème. su ma wàccee léegi dinaa la woo bu neexee yàlla. ayca mu ngi noonu na beneen téléspectateur daal di dugg dese naa fi 4 ak benn dàll dama bëgg a joxe yëpp tey balaa may wàcc sama plateau moo tax ma toog fi ba heure bii mais xam ngeen ne 30 rek dama doon faral di jógee si li nga xamante ne moom mooy émission bi xam nga ku ne xam ne timis jot na heure bi daaw ma fekk may toog plateau di jégaluwaat bu baax a baax ku nekk rek xam ne ne instant bii nii bon yi fi nekk moo tax ma toog fi woote leen gaaw nu mu gën a gaawee rek ngeen daal di koy jël si mais le temps que ma jël beneen clip ñu daal di ma koy may ma soufflé tuuti xaaraale ki nga xamante ne mooy
sama gagnante bi mu daal di ñëw rek ñu daal di def li nga xamante ne rek moom la ñuy def mooy jox ko liiwam ak mbégte daal di ko koy takkal rek moom tamit mu daal di kontaan ayca mu ngi noonu régie bu baaxee rek nga daal di ma jox beneen clip ma daal di koy jëlee le temps que yeneen 4 téléspectateurs di dugg ma daal di leen jox li nga xamante ne moom moo fi des bëgguma yóbbaale benn bon ku ne bëgg naa laa jox ayca mu ñëw allo. allo waaw. oui. allo. allo. soxna si na nga def. maa ngi fi. ça va yaa ngi si jàmm. ça va sant la. noo tudd ak foo ñuy woowee. ça va maa ngi dëkk Wakaam. Wakaam si fan. ça va Mayta man la Fatou Seye. yow la Tafa Seye. ça va noo def. ça va sant yàlla. yaa ngi si jàmm. ah macha allah. ah kon baax na yéen ngeen kontaan rek laa bëgg. ngeen kontaan rek laa bëgg. ngeen ci kaw ca kanam. macha allah amiin yaa rabbi. ñu ne ko macha allah ah kon baax na yéen. yéen a ma gën a baax macha allah yéen a ma gën a baax. ca kaw ca kanam leen. mu ngi noonu xam nga nag instant bi dama ne 4 téléspectateurs laa war a jël ku dugg rek damay daal di joxe si bon yi nga xamante ne moom laa fi yor. dëgg la daal mag bi ma am marché Wakaam si cantine Maodo Ndiaye may naa la ko. boo paree nga daal dem marché Wakaam laajte Maodo Ndiaye su ma paree léegi dinaa la woo. waaw comme ça nga daal dem jëli sa daal dégg nga taajee ko li nga xamante ne moom mooy sa lakk mbaa neex na la. neex na man merci beaucoup kontaan naa. kontaan nga kon jeex na. kontaan naa trop merci beaucoup. merci beaucoup Fatou. ok merci. Aïcha mu ngi noonu nee naa yéen itam ngeen daal def nu mu def rek daal di dugg si dina gaaw parce que damaa bëgg joxe li nga xamante ne moom moo fi nekk rek mu génn samay loxo nii parce que yéen li ma jël pour yéen la kon waruma ko yóbbaale wala ma koy delloo ñi nga xamante ne ñoo ma ko mayoon Aïcha ku daal di woote rek nee naa bon yi des na fi ongle tatouage ak cils des na fi am na si xadi benn am na aussi si xaadim am na si xaadim des na si xaadim 3 mu nekk 4 Aïcha woote leen rek mu daal di gaaw ku si nekk rek daal di jël li nga moom mu ngi noonu xadi mi ngi nekk marché Wakaam moom tamit daal di maye fi ay bon de cils ongle ak tatouage li nga xamante ne mooy numéro téléphone bi 76 010 37 58 76 010 37 58 allo. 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 allo oui. salaamaaleykum. aleykum salaam. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm. ça va may nii. alhamdulilah kooku. man la Marème. Marème. Chéri Omar Diagne. Chéri Omar Diagne Marème maa ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. ça va sant yàlla. naka yitte yi. ça va ñu si jàmm. naka waa Touba Wakaam. waa wala cité avion. Sinca wax nga dëgg mbaa yaa ngi si jàmm. ça va ñu si jàmm. alhamdulilah yaa ngi seetaan émission bi. waaw maa ngi seetaan. mbaa neex na la. torop sax. lu pareegul si yow noonu. si bon yi rek xanaa. si bon yi kon ma may la bon ongle cils ak tatouage. waaw bien sûr. neex na la. bien sûr. mbaa kontaan nga rek. macha allah kontaan nañu. may naa la ko kon foofu jeex na kon. yaa fi ne. nga gis nga su ma wàccee léegi incha allah dinaa la woo comme ça ma daal di lay yabal fi nga war a dem incha allah. wala bu la neexee nga dem du xam nga xaadim bi nekk marché Wakaam. xaadim bi. tatouage. waaw yéeg fa rek nga nekk dangaa gagné bon cils ongle ak tatouage. d'accord incha allah dina la ko defaral madame Diagne kontaan naa bu baax. jaajëf waay jaajëf merci beaucoup. kontaan nañ ci émission bi bu baax. waaw merci beaucoup maa ngi gën a kontaan amiin yaa rabbi ñu bokk ko. Aïcha mu ngi noonu ma daal di nuyuwaale ki nga xamante ne moom mooy Papa Gueye président ASC RIP moo ko nekkoon nag moom Papa Gueye nee naa léegi président Wakaam la ndax macha allah ñëpp ko bëgg chéri madame Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi RIP aussi ma ziar la bu baax Papa Gueye jàppal nuyu naa la jox la sa wàccuwaay jël waa RIP yëpp seen nuyoo daal di ko teg sa loxo dese naa fi ñett Aïcha woote leen gaaw nu mu gën a gaawee rek ma daal di leen koy jox léegi daal di dem mën a préparé wu ni yéen Aïcha 78 la 116 82 38 ngeen daal di woote rek ku si nekk sa wërsëg rek incha allah da nga koy daal di jël allo. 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 oui. ça va soxna si. ça va bien noo def. sant suñu borom bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Wakaam. Wakaam si fan. Taglu. waaw. mbaa yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. naka tabaski bi yéen a ngi waaj. waaw bu yem rek. alhamdulilah.
sant bu baax. alhamdulilah noo gisee émission bi. macha allah kontaan ci yow rek bëggoon ci bon yi. bëggoon ci bon yi. waaw. waa yow léegi comme dangaa bëgg ci bon yi. xam nga marché Wakaam. waaw si xaadim. waaw. boo yéegee si kaw nga laajte xaadim tatouage boo fa jëmee di nga ne ko may naa moo ñu booleeg yow dama gañe bon rek dina la ko defal moom bon yaa ngi ci moom. incha allah incha allah dina la defal cils defal la make up ak li nga xamante ne moom mooy ongle. d'accord. ayca mbaa kontaan nga. macha allah kay kontaan ci yow rek di la bëgg. kon jeex na mu ngi noonu man boo leen kontaan rek damay kontaan. merci beaucoup. merci beaucoup kontaan naa bu baax. ok. ayca mu ngi noonu nee naa leen ba léegi mën ngeen def nu mu def rek daal di woote am naa fi yeneen ñaari bon nu mu gën a gaawee rek daal di gën a baax bu ko defee mën tam mu daal di yeewaku ndànk rek dem defi li nga xamante ne moom mooy seen riiru tabaski tey damay wàcc waat dugg si marché bi incha allah képp koo xamante ne fekk naa la fa rek ngay daan sa doole rek dinaa la jël nga wax ñu njaay mi noo ko gisee allo allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. ñu ngi sant yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax yow nag. waaw ñu ngi sant alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man maa ngi wootee Dakar quoi. yaa ngi wootee Dakar Plateau. waay. nuyu naa la. fay naa la mais seen télé bi macha allah. kon baax na maa kontaan ngeen rek. waaw kontaan nañ mais nag da ngeen si waroon boole ñun góor ñi ay xar. ay xar kay ak xartu mais xaalis bi. waaw instant bi man jàppandeegul quoi moo tax. pourtant wax nga dëgg de war na see mën a am de incha allah. waaw gis nga yéen jigéen ñi rek ngeen di privilégié quoi. waaw dëgg la dëgg la. ñu ngi noonu. dëgg la yàlla baax na. waaw moo tax ma woote pour xool lan laa mun am. su nekkee du pour man sax pour madame pour madame pour man wala madame rek ça dépend mais man nag mooy urgence bi quoi. yow yaay urgence bi léegi man est-ce que man desewu ma fi pour madame. xam nga bu dee waaw pour madame xam nga am naa ay defar greffage yooyu simpot moom dina ko xam. greffage. waaw pour defar ko comme bu amee greffage mu ñëw ñu indi ko ñu defar ko ba mu baax ma daal di koy jox ongle jox ko cils ak li nga xamante ne moom mooy tatouage. waaw y a pas de souci grawul. baax na. waaw baax na mais xam nga ku ñuy diri moom doo taamu fu ta ndong di daw. ay yow déeta waay incha allah ñaanal ma yàlla bu déwénee bu soobee yàlla ma tegal leen xar. waaw incha allah ay xar sax laay wax ay xar. waaw merci beaucoup nag kontaan nañu taw bonne continuation. ok merci beaucoup dinaa la woo léegi su ma wàccee incha allah. waaw incha allah y a pas de souci. léegi moom nan lay def pour jot affaire boobu. léegi man su ma wàccee léegi dinaa ko woo téléphone. ok si numéro bi waaw numéro bi ok dinaa la woo léegi su ma wàccee incha allah. y a pas de souci merci beaucoup. au revoir. ok maa ngi nuyu waa Dakar Plateau yëpp di nuyu aussi waa Medina nuyu Khadissa Chéri Simer nuyu Kiné Gueye ñoom ñëpp nuyu waa Fass Gueule Tapée Medina ñoom ñëpp waa Xaar Yàlla nee naa bàyyiwuma kenn fépp foo xamante ne téléspectateur mu ngi fa wala téléspectatrice rek nga toog di ñu seetaan nuyu naa la bu baax a baax même boo ñu seetaanul nuyu naa la jox la sa wàcc waay ji leen ñaan yaa def fi jàmm léegi nag fu mu nekk nii benn des naa fi benn ay ci sama dernier téléspectateur ma daal di xaar ki nga xamante ne moom moo war a ñëw jël si pariram ay ca mi ngi noonu Absa yow sa ñëw day xaw a doy waar yow yàgg nga si jaar bi mais ñëw bi day xaw a doy waar ndax instant bi moom yaa dàq miis mi ngi noonu jaar baa ngi nii yow tamit boo amee kooku yónni rek mën na ko jël si bu la neexee allo. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ma bëggoon participer ci émission bi. waaw yaa ngi en direct sëñ bi naka mu. allo. allo oui. waaw sëñ bi noo def. noo def yaa ngi si jàmm. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah. waaw daa mel ni voix bi xàmmee naa ko de. Mendoza. waaw man la de may. naka mu. waaye ça va alhamdulilah. yaa ngi cool naka liggéey bi. ñu si kawam di góorgóorlu. ana xar yow ma war nga maa may xar nag Mendo. amaguma xar la tax ma woote xar. yow Mendo yow boo joxewoo xar keneen du am xar. xar daal moo tax ma woote. yow yaay borom xar yi si réew mi. maa ngi nii. yaay borom xar yi si réew mi yaa ma war a indi xar ma joxe. comme instant yéenay lakk dëkk bi daal xar laa bëgg wala jóg. déedéet yow si boppam yaay xar yu baax yi ñuy joxe. wala ngeen jox ma lu ma jëlee sama gestionnaire bi sax. ba sa gestionnaire bi waaw lu ma jëlee sama gestionnaire bi. loo ko jëlee sa ñaw ñaata la. 30 000. 30 000. waaw. 30 000 mooy sa ñaw yow. 30 000 mooy sama ñaw. mel na saa ak doo ma jox benn xar ma jaay ko te man see am 30 000 yooyu. 6 mètres. mel na saa. waaw yow nee naa fii xar boo fi jaayal baaxul. man daal sama ñëw daal laa bëgg a jël 6 mètres. waaw man amaguma xaru tabaski nag doo wax si loolu ba pare. man amaguma xar comme mënu leen ma jox xar léegi jox leen lu ma fayee sama ñëw. yow tam mel na saa la tax ñu lay jox loo fayee ñëw yow tamit. lu ma fayee sama ñëw laa bëgg loolu tax ma woote. mel na saa de mën naa la may daal moom.
ah loolu laa bëgg daal. boo sañsee. waaw dàll boo sañsee moom mën naa la ko jox loolu du benn problème. lan moo féetee. dàll boo sañsee mën naa la ko jox loolu du benn problème. ah lu muy doon dàll boo bëgg dama la yebal boutique ba rek nga dem xool dàll bu la neex nga daal di jël. ah waaw baax na kon loolu neex na. ayca su ma wàccee léegi dinañ déggante. incha allah merci beaucoup kontaan naa si participation bi amin yaa rabbi. waaw yàlla na yàlla defal jàmm. amin waay Mendo. force à toi. ok merci. ayca mu ngi noonu nee naa na keneen duggaat muy sama dernier téléspectatrice ki nga xamante ne moom mooy bon yi dama see dese benn war koo joxe te bëgguma demee moom noonu le temps que ki nga xamante ne moom mooy suñu gagnante daal di yegsi bu yegsee rek ñu daal di koy jox allo. allo Mayso. oui naka mu. naaj. yaa ngi si jàmm tur bi ak foo ñuy woowee. ñun moom kontaan nañ si yow quoi. ñoo la gën a kontaan tur bi ak foo ñuy woowee. man maa woote waat Papa Aliou. waaw dëgg la. waaw ñu ngi nii de. waaw comme kontaan ngeen rek sant yàlla. waaw ñun moom kontaan nañ si émission bi. alhamdulilah merci beaucoup. bëgg nañ si booy de. booy xanaa waaye da nga def ay ongles dafa des ay ongles. wala pour sama yaay am. ay ongles de moo fi des. ay ongles. waaw. ongles moom du ma arrangé quoi kon garaaw xam naa ba beneen yoon. waaw nee naa la incha allah instant bii nii affaire yi cadeau yi bëri na incha allah bu may naa show tàmbali waatee rek di ngeen gis yeneen yu bees tax incha allah. ok kon garaaw. waaw bu commencé waatee boo ne allo rek yow mooy jox naa la. waaw yow moom ñoo farul. ayca mi ngi noonu merci beaucoup. wala foofu amul ay dàll. ay dàll. ay dàll. waaw lu si mënti am maa ngi lay woo léegi incha allah. waaw amul benn problème yow ñoo far. jërëjëf ayca mu ngi noonu ma xool sama gagnante nag fan la toll ndaxte wàcc plateau nag jot na dama war a dem fi nga xamante ne moom mooy marché Ouakam dafa gis sama riiru tabaski ñu daal di xool fu mu toll wala ma xoolaat keneen rek daal di koy jox bu gaaw ma jox ko keneen léegi bu gaawul rek ma jox ko keneen. allo. waaw moom fu mu toll. maa ngi nii di ñëw. waaw kon baax damay wàcc plateau léegi. waaw mooy bu suba ñëwee ba si jumaa ji rek dama lay woo. waaw bu si numéro bi ngay wootee après di nga am ku la tàllal loxo fii. numéro bii nii. wala numéro bi ma doon wootee bi ma njëkk doon wootee sànq. waaw non bii boo si mënee woote baax na boo si woote si ñaari baax na. waaw ayca mu ngi noonu. asalaamaaleykum. ok ayca bu gaawee rek baax ndaxte 20h fi la ma nar a fekk tey doy na waar mais yàlla baax na ayca mu ngi noonu nee naa yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen si rek ngeen daal di woote dese naa fi benn bon boo xamante ne moom laa joxe defoon participation si tabaski bi ma daal di jël benn clip léegi daal di ñëwaat ayca bu clip baaxee rek ñu jox ma ko le temps que ma soufflé tuuti rek non du mën a am lii allo. allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. sëñ bi noo def. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. naka yi tey. tur bi ak foo ñuy woowee. Ouakam si fan. Ouakam Guissor. Guissor noo tudd. Mamadou Kane. kooku sama doom la. mbaa yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm bu baax. ça va bien. waaw. lu tax nga woote Mamadou kontaan nga si émission bi. allo. waaw. maa kontaan ngeen si émission bi. ma ne maa kontaan ngeen si émission bi. waaw. yéen a ngi koy seetaan chaque jour. moom lañ doon seetaan nii léegi. mbaa neex na. waaw. yéen a ngi si gis seen bopp bu baax. ma ne yéen a ngi si gis seen bopp bu baax. ñu si gis seen bopp kay. alhamdulilah. pourtant li ngeen di def mooy yoon sax. waaw dëgg la moom. waaw. dëgg la. xam naa ba ci kanam. waaw d'accord incha allah. ayca mi ngi noonu nee naa man damaa bëri ay xarit man damaa bëri xarit macha allah dañuy ñaan yàlla rek yàlla def jàmm bu baax a baax defe naa ne li ma leen fi defal lépp neex na leen ndax jéem a participer rek si li nga xamante ne moom mooy fête tabaski bi lépp li nga xamante ne mën naa ko rek si jàppale ko nit ñi rek ma daal di koy def mooy li ma la wax rek dara jaru xeeb 1000 francs sax bu la ko nit wàññilee sax si xaalis bi nga yor santee ko yàlla ndax 1000 francs mën na jënd leneen mi ngi noonu le temps que nag suñu gagnante bi ñëw dañuy daal di dem jëli benn clip rek ñëwaat léegi ci plateau bi.
yàgg fay wayal ka daa bay di ñoo sëñ Tuuba yàgg fay wayal ka daa bay di ñoo sëñ Tuuba bismillahi xarawlooti leen te déglu ma ma jóg sulu fi mbootam ma Cheikh Manoumbe Xabaan yàgg fay wayal ka daa bay di Cheikh Manoumbe Xabaan moo njëkk a jóg di yekki téeméeri junni dërëm moo njëkk a jóg di yekki téeméeri junni dërëm jox Sëriñ Tuuba addiya ngir jumaay njaare yàgg fay wayal ka daa bay di maami sëñ Mamor moo tarbiyoo Sëriñ Tuuba juróom fukki atam moo tarbiyoo Sëriñ Tuuba juróom fukki atam ba kero bi muy làqoo dërëm gaa nga cib ndigam yàgg fay wayal ka daa bay di ñoo sëñ Tuuba Cheikh Ibra Fall lamp Baabul Muridiina ne woon bu dee ñee kenn cib taalube Cheikh Manoumbe lay doon yàgg fay wayal ka daa bay di ñoo sëñ Tuuba ay na pataar bay mbayaar bay na Mbàkke baari ay safa ay na pataar bay mbayaar bay na Mbàkke baari ay safa jébbal ko Sëriñ Tuuba Mbàkke waa ji nu wóolo yàgg fay wayal ka daa bay di ñoo sëñ Tuuba tarbiyoo na daam balaax ngërëmi daam Cheikh Manoumbe Xabaan Cheikh Manoumbe Xabaan tarbiyoo na daam balaax ngërëmi daam Cheikh Manoumbe Xabaan Cheikh Manoumbe Xabaan moom bayal na daam ba mu demee ci tukkeem bi di jox njabooti daam Cheikh Manoumbe Xabaan 1896 la sëñ ci kër Magay Ndaw Cheikh Manoumbe du ko ndaw Cheikh Manoumbe Xabaan 1904 ca la sëñ ci Xabaan di bay di jox daam Cheikh Manoumbe Xabaan 1914 ca la sëñ ci xojjal ne leen ko jokko njël Cheikh Manoumbe Xabaan 1915 ca la sëñ ci Pambana xéwal ya baawan na Cheikh Manoumbe Xabaan 1923 ca la sëñ ci woon saam di bay di jox daam Cheikh Manoumbe Xabaan 1925 ca la sëñ ci Dendey ñepp na eskay Cheikh Manoumbe Xabaan demoon na fi Male wuti fa addiya santu fa Fafana Cheikh Manoumbe Xabaan sekkarey Fatiha falaxe ak naase wuy si ko yokku na Cheikh Manoumbe Xabaan Sëriñ Mamor Dendey a jafal na kooke ñepp na eskay galas ñi ngi kaay sëñ Modou Xabaan jàmbaari Cheikh Manoumbe Sëriñ Bay am Cheikh ndee Manoumbe Xabaan sëñ Ibra Xujaangi dogal fi Sëriñ be di doxal mbiram mi Cheikh Manoumbe Xabaan leen ma wax ak yéen seetam bi lee Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma yoon wa maamam jaaroon di Cheikh Manoumbe seet baa fa jaar di wër di dimbale Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma Sëriñ Mamor day faji aajo ndax Cheikh Manoumbe maam jaamoo ko ko saa Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma Sëriñ Mamor day dimbale ci lu gaaw ku weddi li laaj ko soxna Kate Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma Sëriñ Mamor nii rek ngay mën a mel ndax la ca maam set koy jël dëgg la Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma lu jame lu ne cat laa ko gën a ñëw di leer na ma ci doomi sëñ Abibu Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma sangu soxna Ayda Njaay ak soxna Kate Moustapha Gueye xam sa diine sérema Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma sekkarey Fatiha falla xeeg naa see Sëriñ Mamor moom la yor di dimbale Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma ay ca kooku nga xamante ne moom mooy yàgg fay di sama xarit moom itam di sama doomu ndey macha allah di ko ñaanal moom itam bu baax a baax incha allah yàlla na yàlla wér gën a wér baat bi yaa defee ko jàmm meek gudd fan gu àndax bi incha allahu rabbi bu neexee yàlla dinaa leen indi yàgg fay fii mu daal di toog jàkkaarloo ak man ñu daal di leen defal émission ba mu neex leen incha allahu rabbi nee naa yéen lépp loo leen bëgg rek si la ñuy dox defe naa sama benn bon moo ma desee
ah le temps que keneen di dugg ah ma xaar sama gagnante bi rek ah parce que instant bi moom dama koo war a xaar c'est normal dama koo war a xaar bu ñëwee rek incha allah xam naa max moom ñooy bokk daal di tàggatoo li nga xamante ne moom mooy téléspectateurs yi daal di tëj Mayna show bi ah tey ba lundi ak jàmm incha allah ah lundi non il faut ñu noppalu nag tabaski la ñuy wax de ñu nekk di kër ci tabaski ah lekk ndawal dimanche bëgg ñëw lundi non day kii day kii il faut réclamer leen rek yéen jour boo leen bëgg ma ñëw rek incha allah ma daal di ñëw Aïcha mu ngi noonu nee naa man ngeen participer ba léegi si numéro boobu seen bas écran ñu daal di ngeen daal di dugg rek ma daal di joxe li nga xamante ne moom mooy benn bon bi ma fi dese naa fi benn bon ah képp koo xamante ne bëgg nga si rek wooteel te lii dafa am borom ki ka gagné moom mooy Absa chéri Badou mu ngi dëkk fële sa guy soor moom moo gagné li nga xamante ne moom mooy boucle d'oreille bu rafet bi lii xam nga foo ko takkee rek da ngay daal di belli man li dama see bëgg Nafi préparé ma benn bu mel nii préparé ma bu mel nii te sama yaay aussi war naa ko jox li nga xamante ne moom mooy ensemble sama yaay Bintu Silla war naa ko jox ensemble dama ko koy daal di wax rek mu daal di koy dégg que ne su ma paree su ma ñëwee rek ñu daal di xool na lañ mën a def allo allo oui soxna si da nga def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Jama TV. oui yaa ngi foofu en direct. dama bëggoon participer ci émission bi s'il vous plaît. waaw man la Mayna man ngay waxal nii en direct. yow laay waxal nii en direct. waaw man la Mayna. mais maa ngi gis télé mais man leneen laay gis sama bizarrement. maa ngi nii de maay Mayna de maa ngi nii samay loxo ngi nii waxay tàllal yaa ngi may seen. maa ngi nii de maa ngi ma nga jàkkaarloo di seetaan ni. waaye yow yaa ngi wax ba pare yaa ngi wax leneen ci biir ci télé bi nii. ak non li ngay déglu moo tax da ngay déglu. li ngay déglu moo tax li ngay déglu télé bi moo tax dafa am tuuti retard. déglu ak sa téléphone rek nga bàyyi télé bi. oh waaw d'accord léegi dama bëggoon xam lu ma bëggoon sa tay bas bu rafet bi rek nga bëgg xam ku la ko ñëwaat. Lisa Diouf. Lisa Diouf ma ko ñëwaat mu ngi nekk fële croisement Wakaam. croisement Wakaam ci fan. croisement Wakaam boo fa taxawee. waaw ci kalandoo yi taxaw station bi boo fay dem. waaw bu fekkee da nga jógee sa côté station bi di dugg biir dëkk bi. waaw da ngay romb station bi rek première boutique deuxième boutique am na atelier couture bu fa nekk kooku mooy Lisa. Lisa waaw bu dee da nga jógee biir dëkk ba di ñëw moom ngay njëkk a jot après station bi croisement. d'accord wala ma joxoon numéro téléphone am léegi nga daal di koy jël. d'accord mën nga passer numéro bi s'il te plaît. ay ka jëlal numéro téléphone bi ma jox la ko léegi. waaw d'accord ma coupé nga jox ma ko. non jëlal 77. 77. 270. 270. 61. 61. 86. d'accord 86 6. d'accord merci. kooku mooy Lisa Diouf moo ma ko ñëwal xoolal ginnaaw bi nu mu mel. waa yaa ngi koy gis. xaaral kii fa. gis nga ginnaaw bi nu mu mel. waa. kon jeex na. d'accord Aïcha mu ngi noonu jëlal numéro bi nga daal di koy woo rek boo ko woowee incha allah ne ko Mayna bi nekk télé Jama TV rek moo ñu boole dina la defaral ba mu rafet. d'accord Mayna merci beaucoup. ok merci à vous pareillement. Aïcha mu ngi noonu comme lu ñuy wax ne liggéey moom na set te rafet liggéey bu setee te rafet rek loo am rek da nga koy daal di mérité man tam damay oo léegi umpaañ lii sax moom itamit mu daal di dugg direct si émission bi ndax moom yàgg na ak yu baax si man yàgg na maa defal lu baax ndax ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim ay nonom dala si daal di booyee te moom daf ma yàgg jàppale fu ma dem fu nekk rek def na li nga xamante ne moom mooy participation moom ci sama liggéey dama koy ñaanal yàlla moom te bu baax a baax yàlla na ko yàlla gën a yokku yàlla dëgëral cër yi bu baax daal di koy sàmm moom allo. allo. umpaañ lii sax. maa ngi ça va yaa ngi en direct sama émission dégg nga dafa am ko doon laaj tay baas yi ma solo mu nekk yaa ma ko jox. tay baas bi nga ñëwoon somo bi. waaw moom laa doon ni yaa ngi en direct nii cliente yaa ngi doon laajte léegi sa numéro joxe naa ko. jàppal Jama TV. yaa ngi en direct nii. kon taaloo téléphone. mu ngi noonu léegi la ma nit oo fii ne ma ñaw bi dafa rafet. ma ne ko yaa ma solal. waaw jox naa ko si numéro téléphone yaa ngi en direct nag. loo ñu wax si liggéey bi. ma ne ko kon taalal ba. loo ñu wax si liggéey bi. allo. allo oui ma ne loo ñu wax si liggéey bi mbaa ça va léegi. waaw liggéey bi ça va alhamdulilah. mbaa ñëw yaa ngi dem. waaw mu ngi wàññeeku affaire yaa ngi wàññeeku. xam naa sonn na ngeen de.
sonn nañ trop mais yàlla baax na leen mujj yàlla. waaw tey baas bi daal lañ may bëgg a rayee sànq ba tey joxe naa sa numéro téléphone joxe naa ko 3 personnes ku fay rek jox ma sama wàll. waaw joxe numéro bi. mi ngi noonu dégg nga. fii fekk ñu fii si croisement bi. incha allah loolu laa ko wax jox naa ko sa numéro. nan ñu fekk fii si croisement bi. numéro téléphone bi. côté station Total bi. 270 270. 61. 86. Aïcha mu ngi noonu numéro téléphone lii saa ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga si tey baas bi ma sol rek da nga koy daal di woo si numéro téléphone boobu mu joxe di ko jaajëfal bu baax a baax macha allah un point lii sax allo allo waaw. ma ne maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw merci beaucoup. dama bëggoon gars yi dégg la dégg sa voix xam kan mooy lii sax yu baax yi ngay def si dëkk bi. waaw gis nga maa ngi nii. Aïcha mi ngi noonu merci beaucoup. merci May. Aïcha mu ngi noonu kooku mooy umpaañ lii sax mu baax mi ndeysaan nee naa moom fu nekk rek mu daal di ma fay fekk ak yu baaxam gis nga li ma sol nii moom moo ma ko jox ak yéene nag nit ki dalay ool ne la kaa jël mesure nga jël mesure rek nga xëy mu daal di yëkkati yére jox la macha allah dama koy jaajëfal bu baax a baax di ko gërëm di ko sant bu baax si jàppale gu ma jàppale joxe dafa yombul joxe yombul la wat na nit ki jël tuseem ba pare jël ñaw bi ñaw ko daal di la koy jox li nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye aussi noonu la koy defee man yàlla ñoo booleex ñu baax a baax ñoo xamante ne macha allah tonton Azo aussi man aw ma fayam dañ koy ñaan baax a baax yàlla guddal fanaan tonton Azo ama foo nekk nag waaye xar mi war naa dugg tonton Azo Faye moom fi may moom itamit ay bon ñaw képp koo xamante ne aja nga rek wala ajaratu booy ñëw màkk may na la ñaari bon ñaw da ngay wote si émission Mayna Show ma daal di la jox li nga xamante ne moom mooy bon yooyu tonton Azo joxe maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waaye moom tonton Azo Faye mu baax mi borom marché wakaam ki nga xamante ne aussi moom mooy umpaan li sax moom tamit nee naa leen moom tamit même chose que tonton Azo ndax ñoom dañ laa bëgg te ku la bëgg rek jar naa daw ba dee dañ leen di ñaanal yàlla rek yaa defal leen jàmm baax a baax ma essayé xool tonton Azo fu mu toll borom bon yi waaw Aïcha mu nekk tuuti mu daal di may jël tey sama émission damay fël-fëlaale sànneeku def lu ma neex ndax tey sama clôture la bañ pare tabaski jàmm incha allah su ko defee rek buñ paree tabaski bu sooba yàlla ngeen daal dañu am te buñ paree tabaski nag lundi ba du ma mën a ñëw ndax damay lekk ndawal su ma lekkee ndawal ba doyal góobu ma ne dinaa mën a ñëw fii daan damay émission xam naa da ngeen ma koy jéggal rek ba mercredi incha allah ñu daal di tàmbali li nga xamante ne waat mooy seen émission Mayna Show defe naa ne yéen tamit su ma ñëwul sax da ngeen daal di am problème mais il faut ngeen comprendre Aïcha ma jël ki nekk si ligne bi allo. allo oui. allo Mayna oui. maa ngi nii si jumaa ji. waaw kay waa baax na léegi coupé. waaw ok Aïcha mu ngi noonu moom defe naa moom moo gagné li nga xamante ne moom mooy suñu li ngeen di gis nii moom moo ko gagné muy ensemble bi moom moo gagné ensemble bi ndaxte bi sama émission commencé ba léegi chaque jour dafay daal di def appel day daal di woote di rafetlu émission bi ba tax na ba ñu génnee numéro yi nag ba gis ne moo si ëppale appel moo tax ñu jox ko li nga xamante ne moom mooy ensemble bi biñ commencé ba léegi mu ngi ñun moom tam macha allah dama koy jaajëfal bu baax a baax moom Aram defe naa ne ku nekk dégg nga Aram si numéro téléphone bi si biir télé bi moom daf may safoo bu baax a baax man itam ma bëgg ko lool mi ngi noonu dañuy xaar en attendant Assane ñëw Aram ñëw ma daal di woo grand Azo Faye bu dee mu ngi fi rek dina ma daal di dégg comme ça ñu daal di def déwén na ci man itamit dinaa dem incha allah dinaa dem si kër yëpp day ñaari ndëwaneel jour tabaski dinaa ñaari ndëwaneel damay ànd ak sama caméraman nga dugg si kër yi nga xamante ne xam naa leen yëpp rek ñu daal di def ñaari ndëwaneel umpali sa bàyyiwuma la bàyyiwuma tonton Azo Faye bàyyi ma monsieur le maire ak képp koo xamante ne rek yaa ngi si dëkk bi rek dinaa jël sama caméra ak sama micro dugg sa biir kër daal di jël li nga xamante ne moom nga tabaskee tonton Azo Faye Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di joxewaat numéro téléphone bi rek mu ngi noonu seen bas écran ngeen daal di woote waat allo dëgg la waa instant bi moom xat na trop moom. tey dama xat carrément. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaa ngi en direct bëggoon remercier téléspectateurs yi rek te ñu remercier la ñoom itamit. yaa ngi ci télé bi yaa ngi direct maa ngi en direct yaa ngi en direct nii maa ngi teg sama téléphone si micro bi ñu ngi lay dégg. allo. oui waaw. ma ne maa ngi nii yaa ngi en direct nii ñu ngi lay dégg ñu ngi lay seetaan di la dégg. ñu ngi lay seetaan di maa ngi lay dégg maa ngi lay gis nii. waaw kay mi ngi noonu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw yàlla na yàlla nangu
nii. ayca noo dundee tey xat na de. waaw tey moom xam ne gis nga ne maa ngi nii ay ñoom madame Thiam ñu ngi nii di jël si seen yére yi. dëgg la xata madame Thiam. dëgg la. ah yaa madame Thiam beneen madame Thiam lan ngay xaar fii si atelier bi. waaw man sama ñaw laay jël si. madame Thiam sa ñaw pare na. waaw pare na. ana sama bos. man maa ngi jógee ba Faidherbe bu Dakar. yaa ngi jógee Faidherbe bi ñëw si tonton Azo di fi ñawloo. waaw. dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax maa kontaan nga. waaw kontaan naa moom defar nañ ba mu baax. alhamdulilah xanaa lii si tonton Azo dañ ko mën a amee dem ñu dugal la direct en télévision. waaw. lay wax tonton Azo Faye. lay wax tonton Azo Faye. xanaa kontaan si moom rek. liggéeyam rafet na loxoom set na macha allah et puis duñ la posé daal. dëgg la. waaw. ñoom ñun dañ koy jaajëfal bu baax a baax ndax lu ñu nekk mu ngi si. dëgg la kay dëgg la. merci beaucoup. waa kay jërëjëf. waa kay maa ngi may dédicace sama doom Zara Thiam ak papam. Zara Thiam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. waa kay merci beaucoup. nga ne kuy papam nu mu tudd. Lamine Thiam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. waaw merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu tonton Azo. waaw xanaa ñu xaar buum gi rek kon. waaw may naa so waaw ñu xaar buum gi rek kon. waaw buum bi day ànd ak xar gannaaw la buum bi dafa am lu muy àndal. déggal loolu. boo amul xar kenn du am xar. dégg nga noonu man sama buum bi tegu sànq ba léegi. non buum bi teg ba am luñ ci yow. waaw kon jeex na. xar yaa ngi wàcc xar yi bëri na may naa xar yi bëri na xanaa prix yi cher rek. waaw dëgg la. mais yàlla may ñëpp xar. amiin yaa rabbi amiin. te mu jàll si jàmm ak salaam. amiin incha allah. incha allah yàlla baax na kontaan na ko. nga xaar ñu tabaski incha allah dinañ ñëw. incha allah amul benn problème dinaa loolu moom. jërëjëf. incha allah may naa merci beaucoup. merci dañ ko dégg. waa dina ko dégg tonton Lamine incha allah. jaajëf. ayca mu ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye man nee naa la yàlla dafa ma boole ak ñu baax macha allah ki nga xamante ne moom mooy umpaañ li sax gis ngeen ko yàgg naa sol ay yéreem tonton Azo Faye aussi même chose yàgg nañ sol ay yéreem ay terangaan suñun umpaañ li sax aussi terangaan suñu man nee naa waa marché Wakaam amuñu seen fay ki nga xamante ne aussi moom mooy nu mu tudd ki nga xamante ne moom mooy ñoomin xaadim ñoom ñëpp dañu daal di participer li nga xamante ne moom mooy suñu liggéey ayca ki ma doon xaar nag dafa mel ni yegg si na muy sama gagnante Aramka dama koy bàyyi mu daal di daagu ndànk rek daal di ñëw ñi taxaw ñu daal di koy waxtaane Aram ci loo nekk kontaan naa mbaa yaa ngi si jàmm alhamdulilah enfin kon gis naa Aram kon mu ngi nii enfin may naa mu ngi nii macha allah gis nañ ne bi comme émission bi commencé ba léegi jege seel nii tuuti ay ca gis nañ ne bi émission bi commencé ba léegi yaa ngi participé yaa ngi bëgg may naa la moo tax loolu Aram xanaa sa jikko doy ma rek neex ma rek ma gis la rek bëgg la. dëgg la. tey yaru dal. dëgg la bëgg la xam nga koo bëgg ne la. yow moom borom baax nga ku la xool moo xam ne moom macha allah xam nga nit ku baax moom boo ko xool boo ko ne jàkk rek da nga koy xam. dëgg la. voilà yow yaa baax rek yow yaa baax rek moo taxit yaa xam ñu bokk ak gisoo sama maam yëpp dëkk gisoo gis nga mu ngi noonu xam nga bëgg yëg rek moo koy fay ba tax na bi ma commencé sama émission ba léegi chaque jour da ngay daal di dugg di participer yàq sa crédit ndax man maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax tax na nag ba ñu génnee numéro téléphone bi daal di xool kan moo gagné danga dafa yemoo si suñu xool sa numéro rek nga woote may la coupel defe naa ne ba nga ne coupel rek si nga naan la waaw kon jeex na kon defe naa ne Aram sa ensemble mi ngi nii macha allah ma joxee la ko nag ak xol bu sedd guy nga mérité ko torop ndax boobu ba léegi nag sonn nga si man maa ngi la koy jox ak xol bu sedd guy di ñaan yàlla nga takke ko si jàmm ba un jour viendra ma yëkkati or jox la amiin yaa rabbi maa kontaan nga rek lan ngay wax waa Wakaam xanaa di wax waa Wakaam ñuy participer rek di woote ndax xale bi moom ku neex a bëgg la dëgg la yow xoolee rek da nga koy bëgg yow yaa baax man moom du ma tricher moom dëgg la dama ko xool rek bëgg yàlla mooy def loolu da leen participer ne di woote dëgg la ngeen mën a am ci gagnant yi comme man dëgg la te bu lii weesoo xam nga ne am na yeneen nax yeneen mu ngi fi incha allah dinaa ko tegaat sama table looy gën di woote rek même buñ la joxee looy gën di woote da ngay daal di amaat chance yi amaat liggéey ki nga àndal nu mu tudd kii moom sama doomu ndey la moom dëgg la sama jarbaatu jëkkër la sama doomu ndey la sama xarit sama lépp dëgg la ba pare mu ndey la ma bopp nu mu tudd mooy Rakki Coulibaly Rakki Mbaye ñu ngi koy ziar moo sant Coulibaly dëgg la Youssou Coulibaly Youssou madame Coulibaly kon maay madame Coulibaly ayca mi ngi noonu may nuyu ki nga xamante ne gërëm tamit sama jëkkër waaw gërëm ko bu baax macha allah jàppale na ma bàyyi ma benn yoon dëgg la am na sama yërmande dëgg la bëgg na ma bëgg ay doom tamit dëgg la macha allah ñaan yàlla jàppale ka yàlla amiin suturaal ka amiin yaa rabbi muy séentu ci mu doon lu baax yàlla na ko yàlla defal si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam amiin kontaan naa daal si moom waaw kontaan naa si moom sama xol sedd na bu baax di gërëm tamit sama yaay Faye Diagne dëgg la
la yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin yàlla yaa suturaal ko amiin yàlla defal ko jàmmi xel jàmmi xol jàmmi yaram. amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla na ko yàlla xare aljana. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. di nuyu suñu waa kër yëpp nag. dëgg la dégg naa yu xooy sànq. di nuyu Kumba Kamara sa peccal ba Ndey Faatu Aysata Rukoy sama njëkkee Ramata Coulibaly bàyyuma kenn ak sama premier njëkkee dëgg la Kumbay Coulibaly dëgg la macha allah man moom amoon naa contentement bu baax jàkkaarloo ak yéen mbokki téléspectateurs yi lii nag dafa am borom te borom xam naa lii maa ko yóbbu ndax tànk bi daa xaw a diis moom Absa maa ngi remercier nee naa képp koo xamante ne rek participer woon nga si émission Mayna Show depuis ma commencé ba léegi maa ngi jaajëfal ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne tabaski nag suba dama woon émission mais instant bi dëkk bi dafa xat il faut ma daal dugg si marché bi xool leen li fa am ak li ngeen xamante ne gisoo leen ko ma dem jëli leen ko indi leen ko si la télévision Jama TV di leen jox digi daje ba mercredi incha allah xam naa damay bàyyi ngeen daal di savourer seen tabaski le temps ngeen lekk seen ndawal yi dimanche lundi mardi mercredi ma daal di ñëwaat ñu daal di àndandoowaat def li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show di jaajëfal ñëpp képp koo xamante ne rek si toogoon nga duñu seetaan ak ñi nga xamante ne woote woon nañ ñëpp jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen jox di daje mercredi incha allah di remercier ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si caméra bi Mara remercier naa ko bu baax a baax remercier aussi ki nga xamante ne mooy DG ñu remercier ko bu baax jaajëfal ko di ñaan yàlla na yàlla ubbi wërsëg yëpp gërëm sama yaay sant ko bu baax a baax gërëm samay rak ndax nee naa su ma xëyee ba dem liggéey rek wala ma taxaw di wax rek lépp ñoom la tonton Moussa aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax ndax lépp lu nekk si man rek moom moo ko si def maa ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen wax di dage mercredi incha allah dinaa leen namm nag mais il faut ba muñ ko dëgëral sama xool ay ca ciao ciao